buñ paree nag yi ngay wax naan mooy ahlu sunna mu wax leen ne yéen du ngeen waa ahlu sunna borom xam-xam yi waxuñ ne yéen yéenay ahlu sunna ñun lañ boole ci ahlu sunna Ibnu Taymiya moom sax nee na ku topp man salaka maslakal junayd min ahli tasawufi yaa ngi dégg wal maarifati kaana xadi te daa wa najaa wa sahida Ibnu Taymiya nee na képp ku sóobu yoonu junayd min ahli tasawufi ci waa tasawuf wal maarifati kaana kooku day xadi te daa dana jub wa najaa dina mucc wa sahida dina texe. pare seen jéego bu njëkk ngir dugg ci lislaam dañ ko raté ndax yonent bi dañu boo ne ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah jeex na amoo loo ciy dolli amoo loo ciy leeral. Ibnu Taymiya ni yonent bi lim jàngale daal la nëbul wala daa matul wala du dëgg daal ni yow pour nga nekkub jullit nabi boo bëggee nekkub jullit bu normal nekk ca la yonent bi nekkoon soppil la yonent ba jàngale woon bul gëmati benn tawhid mais gëmal ñetti tawhid ay tappale mën naa weesu loolu. wallaay. kon li ñu wax ni ñu ngi ci alxuraan ak sunna nekkuñu ci premier point bi muy gëm yàlla ñetti gëm yàlla lañ am yonent bi jàngale wu ko fenn tontu buñ lay tontu nag dañu tontu direct de amuñu capacité amuñu xam-xam amuñu xel amuñu référence pour leen permettre ñu ni ma sëñ bi li nga wax du noonu ndax yonent bi jàngale na ko ba yomal xiyaam doo ko dégg damaa bëgg ñetti téeméer 352 personnes yi fi nekk yëpp noté li ma wax bu ñuy tontu kenn du la ci ne xaala rasulullah kenn du la ko wax comme que ci ay tapale lañ nekk ma dellu leen kàddu gi buñ dellusee ma gën koo leeral ñu door a jàng jàll. léegi sama papa dafa ne maanaam ñetti tawxiid yi nekkul li nga xamante ne dafa nekk ci lislaam man dama koy njëkk wax ni amul tamit fenn fi nga xamante ne julli wax nañ la 14 farata la wala 15 farata la lan la boroom xam-xam yi def mooy lan mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ne képp ku julli te waxoo faatixatul kitaab su julli baaxul ñu ne ah kon nii de c'est une obligation dans la prière nga wax ko ñu ne nag booy julli te rukkoo amoo julli kon ñu xam ne julli loolu noonu boo jullee te rukkoo amoo julli kon ñu xam ne loolu noonu tamit c'est une obligation dans la prière loolu lañ ko énuméré ba mu mat li nga xamante mooy 14 wala 15 tawxiid tamit noonu lañ ko énuméré ndax jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam yéeféer yi boo leen laajoon kam moo bind asamaan ak suuf dañ lay wax borom bi subhaanahu wa taala yàlla moo ko bind mu ngi ci surat l'ornement az-Zukhruf dañu ne wala in sa'altahum man xalaqa as-samawati wal arda dañu naan la yaqulunna Allah boo leen ne woon kam moo bind asamaan ak suuf dañu ne yàlla la pourtant loolu tawxiid la de mais lu tax yàlla ne ñii ni ay yéeféer leen wala lu tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ñii ay yéeféer leen loolu noonu lu ñu koy won mooy ci surat al-Ghafir yàlla dafay wax foofu noonu wallazina ittaxazu min dunihi awliyaa ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila allahi zulfa mu ne ñoom de dañ daan jël seen yàlla yi di ko ñaan pour mu jégaloo leen lii nga xamante ne moom mooy borom bi subhanahu wa taala kon foofu noonu mooy tawhidul uluhiyya ñoo na foofu dañ dem ñaan seen yàlla yi pour mu jégaloo leen li nga xamante ne mooy borom bi subhanahu wa taala foofu noonu nag loolu moo leen génne ci diine l'islam mais bu nekkee tawhidu rububiyya yéeféer yi ñoom ñëpp amoon nañ ko ndax boo leen laajoon kam moo bind asamaan ak suuf dañ lay wax yàlla moo ko bind te loolu noonu ñoo na ci alxuraan mu leer nañ beneen bi tamit mooy tawhidu uluhiyya mooy la divinité en son adoration boo demee ci surat al-Ghafir di nga xamante ni yéeféer Màkka yi moom lañ manqué woon ndax lan dañ doon dem seen yàlla yi mooy al-Hubal wala ñeneen ñi di leen ñaan li nga xamante ne moom mooy seen soxla yi pour mu jegeloo leen borom bi subhanahu wa taala borom bi ne ñii loolu moo leen génne ci diine islam mais bu nekkee tawhidu rububiyya am nañ ko Farouk waxoon naa ne dooni yonent bi nee na mukk ay continuel xam waxoon naa ko nit ñi nii wul yonent bi nee na benn yoon Ibnu Taymiya yonent bi nee na liste ñetti tawhid non dama lay déedéet waxu laaju ma la doo ko mos a gis ñu ne la julli 14 farata la wala non dama lay leer man laajuma dama ne la dooma ni yonent bi nee na d'accord ak man ci loolu loo ma leen loo wax sañ nga ko waaye bi may wax dama ne nabi diglul bu baax amul kenn kuy yéeg ni ma yonent bi nee na sañuñu ko léegi aw teg gi la ñuy wut ak nu ñu dribble man li ma soxla mooy yonent bi nee na boo mëniwul yonent bi nee na rek tontu woo sama laaj sa waxi bopp ngay wax allez-y continue. tawxiid rububiyya ngay wax ak uluhiyya ak asmaa wa sifaat moo wax la fu mu ñëwee si alquran yàlla andil nañu rububiyya andi uluhiyya andi asmaa yonent bi laa la laaj yàlla gën a yéeme yàlla laa lay andi yonent bi laa la laaj laajuma la yàlla yonent bi laa la laaj mani Faris yonent bi ngay tàmbalee laajuma yàlla yonent bi laa laaj tàmbalee si yonent bi maa ngi ñëw bismillah voilà maa ngi ñëw aywa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neewoon nañu al ulama warathatul anbiya maa ngi ñëw nag si tontu nag may ma ngir yàlla may ma développé xaaral ma ñëw fan laa jëm xaaral ma ñëw papa nag jox naa la tër xaaral ma ñëw
waaw yonent bi neewoon nañu borom xam-xam yi ñooy dondu yonent yi maanaam am na ay mbir yoo xamante ni borom xam-xam yi ñoo koy leeral da si bokk xaaj yi nga xamante ni uluhiyya rububiyya asma wa sifaat xaaj nañ ko borom xam-xam yi leeral ñu ko leeral laa wax ndax yàlla moo njëkk a tudd rububiyya moo njëkk a tudd uluhiyya moo njëkk a tudd asma wa sifaat yàlla moo njëkk a tudd rububiyya kase boo ko amee du dem ndax yéeféer yi dañ doon def rububiyya uluhiyya amoon nañ ko dégg nga rububiyya boog lañ amuloon uluhiyya lañ am ak asma wa sifaat xam nañ ko xam waaye gëmuñu ko am na loo xam borom xam-xam yi ñoo koy faram fàcce lu tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ñu al ulama warasatul anbiya lu tax mu wax ñu loolu mooy am na yoo xam te ñun ñoo ko mën a dégg waaye borom xam-xam yi ñoo ñu ko mën a tasaareel bañ mën koo gën a dégg li ma la wax kay leer na de uluhiyya wa rububiyya asma maa ngi yonent bi waxee 14 farata julli 14 farata fan la ko yonent bi waxee ci julli rek. yéen da ngeen di ubbi. maa ngi uluhiyya rububiyya asma wa sifaat. yéen a ngi changé débat bi de. wallaahi ñu ngi toog yéen da ngeen ñu bëgg loolay problème waaw nañ la déglu waaye da ngay xoolal da ngeen ñuy jox cër tamit yéen bu dee borom xam-xam ñun am nañ suñu borom xam-xam la ñuy wax gëmoo leen ko am ngeen seen borom xam-xam li ñuy wax gëmuñu ko dénominateur commun bi nga xam ne ci lañ mën a waxtaan jàmm am kenn ku ne nangu sa morom mooy alxuraan ak sunna je pense que principe boobu war nga cee d'accord nangu woo leen suñuy borom xam-xam bëgg forcer ñu nangu seen borom xam-xam loolu du maanute débat bi. waaw baal ma non da nga ne yonent bi nee nañ ci hadis al ulamaa'u warathatul anbiya borom xam-xam mi ñoo doon maa ngi ñëw waaw foofu nga jëm naa bu fa dem baal ma ndax borom xam-xam yooyu ngay wax waaw non bàyyi borom xam-xam déedéet xam nga lan la mais yéen nangu leen suñuy borom xam-xam alquran kon léegi nañ dem si alquran ma andi leen ko alquran ak sunna rek waaw kay léegi nangu leen quran nangu ngeen alquran man sama man yonent bi laa bëgg ñu taxaw ci yonent bi waaw man si yonent bi laa la yóbbu nag waaye yow nangu woo déedéet déglu ma expliqué la lii la Ousmane Fall di wax man soo yeggalee mooy li wala ba li Ousmane Fall di wax mooy wala ba li nga mën a continuer mais al ulama warasatul anbiya problème bi mooy dañoo nokk ci première étape mani la lu ci yonent bi wax dag maa war ni waxu ci dara nu jàng deuxième étape jëm ci borom xam-xam yi boo jàllee ci borom xam-xam yi mooy yonent bi waxagul al ulama warasatul anbiya al ulama alif laam la ko def borom xam-xam yépp la dugal ci biir tànnul ñenn ñi ñoo ci bokk kon ginnaaw dugal nga addisu al ulama warasatul anbiya kullul ulama la lu tax yow nga bëgg a sepp yenn ulama yi wala am na tawakkuf kullul ulama papa du kullul ulama de am na tawakkuf yan ulama la fan la ko fan la am fan la am ulama tasawuf la rek déedéet ma ni fan la amee tasxiis maa ko indi nag fan la amee taxsiis fan la amee taxsiis aywa yàlla subhanahu wa taala dañu wax ci alquran al mus maa ngi waay waxal ci yow yaa ngi ci hadis maintenant yàlla nee na dama ne hadis bi nga wax al ulama dama ci alquran xanaa gëm dañ ko tuddee alquran hadis la loolu ngay waxee doof la waxi dof maanaam waxi dof ngay bëgg a wax nag boo naan alquran da ngeen ko gëmul waxi dof ngay wax waxal xam-xam ndax moom yow bëgguma indi alquran moo ma jaaxal ndax déedéet dama ne la ndax yone man ci yonent bi laa nekk damaa bëgg mu leer ba ngeen xam ne ruuyu leen yonent ñëw naa si yonent bi tamit al ulama jooju yonent bi wax da nga ni taxsis la fan la koy hadis bi taxsise al ulama warasatul anbiya fan la ci génnee ay al ulama hadis kan mooy borom xam-xam xam nga ko li tax man la am la taxsis xam nga koy fan la ko génnee borom xam-xam waaw xam nga koy borom papa xam nga koy borom xam-xam mooy borom xam-xam borom xam-xam mooy borom xam-xam boo koy am kan mooy borom xam-xam bin reconnaître ci l'islam laay wax borom xam-xam bin reconnaître borom xam-xam mooy waxuñu ay chrétien ay yéefar borom xam-xamul l'islam mooy borom xamul l'islam mooy ko am xam alquran xam sunna dégg maa ngi lay déglu baax de xam fiqh et cetera maa ngi déglu li ngay wax bu baax a baax dafa am borom xam-xam yi dañ leen xaaj ci ñaar borom xam-xam bi nga xam te ne aalim la xaaral ma ñëw rek kan moo leen xaaj déedéet balay jàll kan moo leen xaaj da nga may wax borom xam-xam yonent bi moo leen xaaj wala alquran moo leen xaaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam xaaj na borom xam-xam fan la leen xaajee ci ban hadis aywa léegi nag da ngay noppi ba ma terminer si li may wax bu ma daggaat ma ko ndax laaj nga fi ne nii boo laajee da ngay déglu ma tontu la man yonent bi sallallahu alayhi wasallam bam ñuy melalal borom xam-xam yan alaama la ñu jox si borom xam-xam est-ce que borom xam-xam bu kàccoor si la bokk koo xamante ne day saxal lu yàlla dàq koo xamante ne day dàq al sunna te yàlla saxal koo xam day dàq alquran
est-ce que kii borom xam-xam lañ ko mën a joxoon déedéet bal faasi la dama ni borom xam-xam Faris wala du yonent déglu bi ma toon fan fi ne la yow doo xaaje déglu ma kon ne man loolu yonent kese yow bi si waxtaan fan la xaaje borom xam-xam yi nag mën naa yonent bi nee na qusima al ulama ala xismayni al qismul awal waxe yonent bi laa la laaj wax loolu sa xalaat fan la ko yonent bi xaaje man la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam qusimal ulama dellu seen ci garab déedéet hadis moom du ñëwee ni nga ko waxee nii yow qusima non waxuma hadis man li nga maa wax wax ji loolu du hadis dama li la indil hadis bu yonent bi ne qusimal ulama ala qismayni indi hadis bu yonent bi mel sallallahu noonu aywa dinaa ñëw indi hadis léegi bi ma ñëw. dinaa ñëw nee ma xaala rasulullah aywa déglu ma Xaaral mais xam nga lii laa doon Rasulullah wax Ousmane sànq Ousmane lii laa ko doon wax du laaj yëpp ni nga bëgg ma tontoo ko noonu laa koy tontoo yow déedéet non non man li ma xaaral bëgg a moo laaj ngi yëpp xaaral yonent bi nee na xoolal déedéet boo ma niwul yonent bi dama ne la nee yonent na bi sallallahu alayhi wa sallam ma def na yow da ngay laaj yonent bi sallallahu alayhi wa question may doo sallam jox tontu. na al alim jox na ko ay mandarga yonent bi jox na suñu mufti laajuma la tamit jox nañ ab laajuma la loolu laajuma si la tontu bi la. mandargay borom xam yow yaa wax ni yonent bi xaaj na borom xam-xam yi ñaari xaaj indil hadis bi ko yonent bi xaajee loolu laa soxla aywa jërëjëf Musaylamatul Kazzab alim la woon wala du alim laajuma la loolu yonent bi laajuma la loolu kon kay noo mën a xamee li may wax mais kon noo mën a xamee li may wax xaala yow rasulullah yow yaa wax ju nee naa la li nga bëggee tontu du demee noonu mani déedéet mani Faris da ngaa sosal yonent bi tey nga da bañ a ngaa wax loolu sosal yonent bi ndax Tey nga bañ a wax yow kat yaa ne yonent bi ban xaaj téere na ak li ñuy waxtaan yëpp wallahi yàlla ma tib yow yaa ne ak li xaaj ñuy na ko waxtaan yëpp indi hadis bi mu ko xaaje indi hadis bi mu ko xaaral ma xaaje ñëw waa déglu ma ma ni ak doo li wax ñuy la waxtaan da nga yëpp naa waaw déglu ci ma ñëw da Buxaari ngay wala déglu ma Muslim ñëw nag wax déedéet bala kon xaaral ma téye sama dama lay wax téléphone. condition yi xaaral ma tëj sama waxee pare nga déglu ma ñëw tëjal acca wax li ma lay wax nga déglu ko mooy boo ñëw di ma tontu da nga ni yonent bi xaaj na borom xam-xam yi ñaari xaaj bu ko xaajee ci Buxaari lay nekk wala Muslim wala Ibnu Maaja wala Tirmizi da nga mën a demal ci Tirmizi hadis ndangam boo demee yonent bi nee na xaaj naa borom xam-xam yi ñaari xaaj indi laajuma la sa xalaat laajuma la xalaatu Ibnu Taymiya laajuma la xalaatu Muhammad Ibnu Abdul Wahab wax ma xadis référence bi naan al ulama gëmoo ko maanaam xadis bi naan al ulama war a sotti dama leen est-ce que yaa ngi moom ma ni wax ma yonent bi fu mu waxee ne xaaj nañ hadis boobu maa ko fi wax dama ne la al ulama yow yaa wax al ulama warasatul anbiya man la al ulama yëpp a ngi ci biir ulama yi borom diine yëpp a ngi ci biir léegi al ulama warasatul anbiya nga ne yonent bi da koo xaaj indi fi ko yonent bi xaaj ne ma yonent bi demal ci hadis sangam fekk yonent bi xaaj na borom xam-xam yi ñaari xaaj may déglu léegi dama la bëgg a wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox nañu mandarga xam-xam borom xam-xam mandargam ñun xam nañ ko fi ne nii da nga ne xaaj nga wax xaaj ma ñëw wax mandarga xaaj nga wax da nga ne xaaj lii daa mën a nekk léegi xaaral léegi xaaral ma jox ko 2 minutes yoo xam ne duñ ko dagg ñu bàyyi ko mu leeral après bu ñu dégg ko incha allah léegi maa ngi lay jox 2 minutes dégg nga Faare waaw ñu ngi lay may Ibra Foti ñu ngi siyaare ba xam naa du ma fi yàgg nag tey dama leen di siyaare si rek ndekkee fi quelque wahabis doog a dem mu ngoog ma wax la ki ngay waxal balaa ngay kon ne waaw ayca léegi maa ngi lay jox 2 minutes dégg nga 2 minutes baax na tasawufu suufiye bu mag boobu ngay waxal suufiye bi yéegoon seen live naan Adama nangam rakkam moo nekk nii ahlu sunna bu wér bu dëgër mooy wax ak yéen d'accord tappale yi ma nekkoon fi ne tas naa ko sànni naa ko si ay tappale képp laa nekkoon mooy tasawuf bi waaw léegi amul problème léegi xaaral maa ngi lay jox 2 minutes pour nga àggale loolu après bu ko defee bu fekkee da ngay débat ak Ibra Faty après incha allah waxi xamadi jooju ak ñàkkite ngeen googu reewade googu mën na cee ñàkk boo waxee xam-xam nga waxal te ngeen bàyyi seen caay-caay yi seen xamadi gi seen reewade gi waxal waxee xam-xam wala nga noppi seen kàccoore gi fu seen jukkoy mbaam fu ngeen ñëw feeñal ko maa ngi ñëw aywa incha allah adila al kutub mooy sa waxu reewande yooyu nga naa ci xanaa sa ndey ak sa baay ñoo nekk caay-caay fu tasawu ñëpp nga saaga yow tasawu ñëpp nga saaga d'accord léegi sa baay nga nekkoon ci caay-caay nga nekkoon ci tasawu nga nekkoon aywa macha allah ma ñëw yow yaa xamadi te réew Faare xoolal moytul yenn kàddu yi dégg nga mu ngoog waaw incha allah ayca maa ngi lay jox 2 minutes incha allah aywa maanaam li ma bëgg wax mooy aywa aalim ku am xam-xam dafa am ay mandarga yuñ koy xamee ki am xam-xam bu ñuy jël tamit ñun waa islam dafa am ay mandarga moom du nit da ngay doon boroom xam-xam rek ñu jël say mbir yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na al ulama warasatul anbiya kon am na boroom xam-xam yu mu tànn si wax ji
boo nee boroom xam-xam yëpp tamit yow si sa xel yow magum jëmm si sa xel xam nga ne am na boroom xam-xam yoo xam bu ñu waxee duñ jël seen wax yow xam nga ko comme ñun ñi am na boroom xam-xam yoo xam bu ñu waxee dee moo ñu gënal jël ko wala sexalu safara suñu gémmiñ moo ñu gënal jël ko kon shirk rububiyya uluhiyya asmaa wa sifaat ya nga doon wax muy ñett yooyu noonu alquran andil nañu mboolem rububiyya uluhiyya asmaa wa sifaat pour ma wax la ko si wolof fi ne ni yéeféer bi boo ko laajee kan mooy sa borom dana naan yàlla mooy sama borom loolu la lay wax waaye ban yàlla lay def ixtisaat moom ban yàlla lay jublu si wax ji ak ban yàlla lañ gëm ñun bokkul ba léegi boo ko laajee uluhiyya laa bëgg wax boo ko laajee rububiyya du ko gëm ndax ñun kenn yu jaamu gëmul yàlla bi déggatuñ la de fekkee ni yaa ngi ci ligne yi sa li ngay wax kiiwut de tawxidul uluhiyya am tawxidul asmaa wa sifaat loolu duñ laaj borom xam nañ joxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañu joxoon li nga doon mooy yonent moo ñu joxoon ni ñu ne topp leen li nga doon wax da doon dagg léegi mën nga ko bamtuwaat xaar ma joxaat la une minute quoi li nga wax xaw na dagg léegi ci saa si maa ngi lay joxaat une minute nga yokkaat ay ca demal day dagg ay ca demal du ma daw de wallahi du ma daw wallahi demal taamaa yi demal waaw man yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñun buñ toppee ay borom xam-xam ba réer si loolu xanaa yonent bi moo réer ndax yonent bi moo ñu joxoon moo ñu itba'u al ulama warasatul anbiya kon yonent borom xam-xam yi ñooñu fi teewal ñun si xam-xam ñun ñoom la ñuy déglu maanaam ñoo ñu doon rek si gàttal léegi ñoom buñ ñëwee defal ñu iqtisam dégg nga ni ñu asmaa sifaat am na rububiyya uluhiyya am na yow nga bëgg ko dindi fan ngay tegu ba dindi ko te Ibnu Taymiya kenn seeni tax fii si laaj bi ni du borom xam-xam suñu borom xam-xam yi ahlu sunna yii kenn duñu si laaj bi duñ ay borom xam-xam ndax tasawuf sax boo leen xoolee ñoom dañ naan ñun ñooy ahlu sunna bi ñu xam ñun mooy ahlu sunna wal jamaa bii waa ji la sa temps bi de sa soxla su ne li ngay wax bàyyi ko rek bu jeexee baax na kii waxu fi dara yaa waaw nit ke moo bëgg déglu dara doo dégg dara waaye muy non ma ne sa temps bi maanaam lu ci ëpp sax li nga doon wax da doon dagg quoi xaw na kii yaa ngi dégg normal n'est-ce pas léegi sa réseau ñëwaat na waaw maa ngi lay dégg bu baax d'accord léegi mayel saa bàyyi li mu tontu am na solo wala léegi xam naa damay jox sax Ibra Faty mais par rapport ak li mu tontu man la ma waxoon ci départ ban tam ngeen doon waxtaane maanaam Ibra Faty xaaral naa la ko leeral léegi xam nga nabi ci départ bi wax naa la ni amul benn wahabi booy woo ni ko yonent bi lu mu wax ci ñetti tawhid mu tontu leen ni yonent bi léegi nag dafa am lu garaaw lu mu def loo xam ni dafay dajji ñoom seen pas-pas xam nga dañoo ñëw Sénégal ni kenn royloo wuñu borom xam-xam yi yonent bi lañ ñu roy xam nga loolu wax nañ ko ci réew mi waruñoo roy benn xam-xam yonent bi lañ yónni ci noonu tey ji dajjil na ko boppam nee na danoo war a roy borom xam-xam yi léegi nag tabale yam dugal ci biir moo ko gën a rayati ndax dafa am borom xam-xam yu ñuy war a roy d'accord naa waaye borom xam-xam bu mel ni Ibnu Taymiya kenn waru koo roy borom xam-xam bu toll ni Muhammad ibnu Abdul Wahab kenn waru koo roy laaj ma lu tax wari su koo roy mooy Ibnu Taymiya borom xam-xam yam nekkanoon jamono ñu gën ko ëpp ko xam-xam fuuf nekk xoddaat yi ñoo ko atte ni c'est un délinquant religieux maanaam li muy wax ci yàlla ay njombe la bañ tëj ko ba mu dee ci kaso boobu borom xam-xam boobu war nañ koo roy il a été condamné plus de 6 fois 7 fois lu tax da doon wax ay njombe ci diine di sosal yàlla lu mu waxut araamal takku tukki ziyaare ji yonent bi ñu ni kii buñ daal di wax ni passé boo ko defee ñetti yoon ci benn barab benn passé la boroom xam-xam yi waa malikit yi shafiit yi hanbalit yi daje defut tribunal woo ko mu ñëw layal boppam ñu condamné ko ni kii buñ ko tëjul day yàq l'islam bu dee kooku moom la def boroom xam-xam bu ñu war a roy keneen ki ñu ci tegal muy Muhammad ibnu Abdul Wahab li mu rey ci ay jullit li mu takfiir beneen borom xam-xam defu ko maanaam buñ doon rang premier ci ëpp lim rey wala mu reylu ko ci ay jullit wala say taalibe rey ko ci ay jullit ñii nekk Mali di def njombe yi ngay teg taalibe yi Muhammad ibnu Abdul Wahab lañ ña nekk Nigéria taalibe yi Muhammad ibnu Abdul Wahab lañ ña nekk Afghanistan taalibe yi Muhammad ibnu Abdul Wahab lañ ña nekk Niger foofu dégg njombe ci àddina boo déggee ni def nañ ko bu laaj ndax murit la
bu laaj ndax tijaan la bu laaj ndax xaadir la neel ab wahabit la te wahabit mooy taalibe moom ñii ñoo bokk sëriñ muy Muhammad ibn Abdul Wahab kon li mu fi wax lépp man li ma bëggoon am naa ko mooy néewul yonent bi nee na Ibnu Taymiya daa ñëw di leeral léegi nag ba tey ñi ngi gën a dugal seen bopp ndax yonent bi daa jàngale lu lëndëm lañ bëgg a wax te loolu ku ko wax yéefar nga Ibnu Taymiya ñëw di ko leeral lu gën a xaram loolu amul fi ñuy làquti it naa faratay julli dañoo fekk ñaar yu bokkul ñu bëgg cee làqutu moo lay xamal ne ñàkk nañ pexe ndax buñ amoon pexe dañ naa yonent bi kat nee na nu gëm ñetti tawhid mënuñu ko wax ñu naa alquran ne gis nga li mu wax ni wa in saaltum man xalaqa samawati wal ard la yaquluna Allah foofu it dañ fee sosal alquran wa in saaltahum mani xoola faris ma ak waya di ngay def nii xaaral sa réseau bi rek la woon benn mani ku waya di nga maanaam yow li ngay def mooy indi say tappale ak seeni caaxaan wahabit yëpp nii la Ibnu Taymiya li mu wax nii wala in saaltum man xalaqa wala in saaltahum man xalaqa samawati wal ard la yaquluna Allah loolu mooy tawhidu rububiyya du dëgg la yaquluna saxalu ni gëm nañ wax ko taxul leen maa ngi jot signalement de s'il vous plaît wax ko taxul ñu gëm buñ ko waxee dara prouvé wul ci alquran ni yéefar yi ngeen yàlla wax ni ay bokkaalekat lañ yéen ngeen ni yàlla waxul dëgg yéefar yi dañoo amoon tawhid xam nga ni fen wu gën a rëy fen woowu amul yàlla ni yéefari makka yi ay bokkaalekat lañ yéen ngeen ni yéefari makka yi dañoo amoon tawhid loolu tag kofru la ngaa weddi alquran li yàlla wax ci boppam nga weddi donc li ma bëggoon rek mooy leer ni royu ñu yonent bi ndax mënuñu leen yonent bay jàngale ñetti tawhid làqu na te ci aaya boo xam dañ koy weddi woon ñoom al ulama warasatul anbiya léegi ñun ñu gëm ni Serigne Touba ci borom xam-xam yi la bokk Cheikh Ahmad Tidiane Chérif ci borom xam-xam yi la bokk ñu tegtalu ci ñoom ñu ni baaxut indi koo xam ni bokkul ci borom xam-xam yi muy Ibnu Taymiya ñuy tegtalu ci ñoom làqu ci moo lay xamal ni mënuñoo def référence ci yonent bi amuñu benn référence ci yonent bi wax ni tawhid ñett la benn point laa la indil juróomi point yi l'islam yëpp buñ ko indi woon ñoom nekkuñu ci alquran nekkuñu ci sunna nekkuñu ci alquran nekkuñu ci sunna inna haadihi ummatukum ummatun wahida l'islam benn xeet la ñoom ñu def ko fanweer neen def ko juróom-ñaar fukki xeet ak ñett ba pare tànn ba ca baax ni ñoom la xam nga ne ay tappale weesuwul loolu ci réer gu metti lañ nekk fi may jeexale it mooy réalité bi dafa wane ni ñoom ñi nekkuñ ci alxuraan ak sunna dañoo ñëw Sénégal ni leen sunna day mooy guddal sa sikkim gàttal sa tubéy man bi ma ñëwee Madinatul Munawwara fekkuma fa sikkim yu gudd fekkuma fa tubéy yu gàtt bi ma ñëwee ci Kaaba gi fekkuma fa sikkim yu gudd fekkuma fa tubéy yu gàtt mais sa baay na sunna ñàkk waaw foofu was nee na yow da ngaa dem ci côté Sofiyanke yi côté sa déedéet maanaam xoola wallahi laa la wax Madinatul Munawwara génn naa ci jumaa ji pendant 30 minutes di filmer di filmer tànk nit ñi kese laa doon filmer ba vidéo yi ma ngi sama téléphone bi ma ñëwee Makkatul Mukarrama def naa ko 30 minutes di filmer tànk nit ñi mais bu ma gisee junni wala mbooloo mu bari mu romb ñaar wala ñett ñoo cay gàttal seen sikkim fuddal ñoo cay gàttal seen tubéy fuddal seen sikkim sol koppat yu ndaw yooyu mais ñi ci des ñëpp ni waa Sénégal jullit Sénégal solo la ñuy solo kon amuñu lay ma jox Xalil man li ma bëggoon atteindre naa ko mooy démontré naa ni nekkuñu ci alquran nekkuñu ci sunna kon bu ngeen tuddee seen bopp ahlu sunna wal jamaa ci réer gu metti ngeen nekk ci nelaw yu metti ngeen nekk ci cànkute gu metti ngeen nekk te nit ñi war nañ cee yow asalaamaaleykum wa rahmatullah aleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf saa baay leer na de yéen daal saa yi war ngeen gindee ko de aleykum salaam Ibrahima defal naag balaa ngay jël kàddu sax am na lu ma bëggoon leeral saa baay nu mu tuddati Xalilu Rahman dégg naa dafa bëgg a transhumé léegi dafa bëgg a nekk wahabi ndax urti loolu nag bëgg naa nga wax ci nga ñaan ngir yàlla mu yem ci tasawuf déedéet moom kay nan ko mayandoo fukki saalihaat rek ma ngay dem ni may waxee ay weer laa sol ay weer yu may dóosi ma taalal sa caméra bi da nga gis weer yi Xalil wuy ma Xalil wuy ma gis nga xam nga kii dem na Xalil wuy ma xoola dem na saalihaat yëpp wax ma koo ci bëgg saalihaat yëpp maay seen baay wuy ma saalihaat yëpp maay seen baay wax ma koo ci bëgg ma jox la ko kii kat dina moom ni ñu ko bëgg a doxalee ci dëkk bi day bëgg a neex waaye xanaa gisoo ni mu def loxo bi xanaa gisoo ni mu def loxo bi léegi ab rapport nee na yee waaye wuy ma waaye wax xale problème fi mu nekkee mooy ginnaaw moom seen mbir noonu la tonde noonu la beggndee
kooku ku ci jël mbaadoo alku ah doy na waar de moom dafa mel ni yooyu ko ci neex moom. sida daa bari ci réew mi de sida daa bari de yéemaa ne de te maa ngi dégg ay feebar yu doy waar léegi maa ngi dosé waale Ben Basir maa ngi koy dosé waale di ko wax ne moom mënut a takki weer Mbadou Ben Basir aussi comme Ben Basir moom dama ko ñaanal moom kese maanaam ci kaaba gi ñaanal naa Ben Basir moom kese mu bokk ci ulama yi gën a mag ci l'islam sëñ bi kay fi mu ne nii moom xam naa ne am na loo xam ne nii maa jël sama responsabilité wax ko Ben Basir mii dafa war a dem maanaam jàngi ta loolu moom waaw kéemaan la daal maanaam la ca war ñun sufiyanke yi ñoo ko war a def ñun ñëpp lañ ko def ci xam-xam incha allah maanaam nañ taxawal fondation rek nañ taxawal fondation day Ben gën a Basir ni nga ko gisee nii jàngi dama koy tooñ rek waaye ma dugg a takk jabar maa koy tooñ rek waaye as ngone la léegi dañuy taxawal fondation rek Ben Basir jàngi tuddi ko Ben Basir jàngi rek Mbadou di ñëw di dem ñëw di dajji. wóorul da nag nga de delloo na suñu xaalis de daa bëgg opte ku bëgg opte la xam naa saa bu ñëw di dajji du baax de ngeen financé ko mu dem ñëw dajji. kon kii ko de waaye kontaan nañ bu baax a baax a baax léegi xam naa bala maa jox Ben Basir comme que moom Faris dafa jël Ibnu Taymiya def ko borom xam-xam dama ko bëgg a wax ne Ibnu Taymiya ci boppam nitu biddaa la day saxal ay biddaa di def biddaa di digle biddaa yow nee nga ku dolli ci diine yàlla ji mooy ulama yi nga xam ne ay faasix lañ kenn wërta jël seen kii damay laaj ndax ku dolli ci diine yàlla ji aw wér di ko joxe ne nañ koy def chaque fajar kooku war nañu jël ay waxam soo ko bëggee ma indil la ko ay taalibeem ne maanaam Ibnul Qayyim nettali ne Ibnu Taymiya ci boppam joxe na aw wérdu woo xam ne ni 40 fois lañ koy def te yow nee ngeen kullu bid'atin dalaala sëñ bi Ibnu Taymiya bu ko joxee tamit ñun topp ñu nit da nga ko war a xam. waxuma la da ngay topp nit de da ngay déglu da ngay déglu ma ñëw rek ngir lu ndaw damay noppi léegi. Aywa. waxuma la da ngay topp nit da nga ne wala koo xam ne ni da ngay yokk ci diine ji say wax waruñ koo jël dama ne la Ibnu Taymiya ci boppam dafa yokk ci diine ji yamut ci yokk ci diine ji da daan digle ñu yokk ci diine ji aw wérd waxuma la da nga koy topp de loolu noonu ndax kon da ngay jël ay wax wala da ngay weddi say wax di jël ay waxam jël leen li bàyyi leen li afa tu'minuuna bi ba'dil kitaabi wa takfuruuna bi ba'd ñaareel bi Ibnu Taymiya ci boppam li ngay wax aaya bi ngay wax ni bokkul ak li ngay wax de xalil defal ndànk bul wax afa tu'minuuna bi ba'dil kitaabi wa takfuruuna bi ba'd loolu wax bokkul ak jotewul ak li ngay wax doo dégloo daal yow doo dégloo jotewul ak li ngay wax dara yow doo dégloo ñaareel bi Ibnu Taymiya ci boppam da daan bokkaale ndax bi muy faatu dafa takk téere boo xam ne nii dafa teeñoon bi mu dee dañ koo jaay Ibnu Kasir a ko nettali 150 dirham ma lay laaj man alaqa shay'an faqad ashraka googu ndax gëm nga ko boo ko gëmee Ibnu Taymiya dafa doon takk loo xam ne nii du koy musal ci ay teeñ bàyyi fi yàlla kooku ndax da ngay jël ay waxam wala ci faasix yi nga koy dugal wala ci ahlu sunna nga koy dugal buñ paree nag yi ngay wax naan mooy ahlu sunna mu wax leen ne yéen du ngeen waa ahlu sunna borom xam-xam yi waxuñ ne yéen yéenay ahlu sunna ñun lañ boole ci ahlu sunna Ibnu Taymiya moom sax nee na ku topp man salaka maslakal junayd min ahli tasawufi yaa ngi dégg wal maarifati kaana xadi te daa wa najaa wa sahida Ibnu Taymiya nee na képp ku sóobu yoonu junayd min ahli tasawufi ci waa tasawuf wal maarifati kaana kooku day xadi te daa dana jub wa najaa dina mucc wa sahida dina texe léegi nag damay lenn laajuma la ndax da ngay topp xalil dafa am loo xamul yow dafa am loo xàmmeewul mooy li taxoon ñuy teg tasawuf li taxoon ñu teg ay principe ni tasawuf ak li ngeen di def yéen bokkul déedéet di nga gis ku topp nit def loo xamante ni nit ki bu taxawoon du ko def doo déglu yow booy doo déglu man kay li ma lay wax leer na yow sax xam nga li ma lay wax yow jox nañ la fi 2 minutes ngay wax dëgguma la doo déglu kon lii mooy ahlu sunna gi ngay woote yow dama ne la bu dee loolu yow waratoo gëm lislaam ndax ci saxaaba yi am na ko daan naan sàngara ñu koy dóor chaque jour léegi kooku dafa topp digle yàlla te yónnente bi nee na kooku ku bëgg yàlla laa ko yónnente bàyyi lislaam parce que am na saxaaba bu daan def naka su dul noonu waxoo fi dara boo gisee kuy def noonu da ngay dem ca usool ya ca source ya lan moo fondé tasawuf bu baaxee nga jëfe bu baaxewul nga bàyyi waaye doo wax naa li ngeen di def yéen ñun li ñuy def doo ko atte da ngay dem nga xool li ñuy def ndax méngoo naag tasawuf yéen ñëpp ñenn si yéen laay xoola li may wax ngir yàlla bu ko di xaw a ci déglu ko bu baax ñenn si yéen laax ñenn da ngay déglu loola laa la wax ne waroo koo atte ñooña la ñenn ñoo ñuy def waroo koo atte ci tasawuf da ngay xool ndax méngoo naag tasawuf bu ko méngoon nga dajjale ne leen lii daa wuuteeg tasawuf comme ahlu sunna bu amee ay ñuy lekk muraake royal nga ne leen muraake royal bokkut ci daxwa bi bu amee ñuy dem Maroc naan dañuy def ay folie dem ci ab koo xam ne nii ab njabarkat la mu ne ko Sufyaan yi ñoo ko liggéey nga ne ko
ku dem ci ab njabarkan mu wax la nga gëm ko bokkaale nga waaye lii bokku ci ahlu sunna waaye déglul rek bul ma dagg comme que yow da ngay xool rek lu bon nga ne dañ koy def foofa da ngay xool fa nga ne la bon la fa ne nga ne leen lii mën nga wut ak ahlu sunna ñun ñu xool ci tasawuf ñuy def lu bon ñu ne leen lii mën nga wut ak tasawuf waaye mënoo attaqué tasawuf te tigoo ko ci ay base yu leer moo tax ma indi la li borom xam-xam yi wax ci tasawuf li ngay ne xalaatee du xalaatu borom xam-xam nit ke boo koy atte ci taxi yi nga koy atte boo gisee jullit buy naan sàngara doo attaqué l'islam mais moom ngay attaqué ci par rapport ne ko texte li nga def daa wuuteeg texte bi parce que alxuraan day tere naan sàngara bàyyi leen di diaboliser parce que da ngeen a gis ku dëng rek ngeen bëgg ne waaw tasawuf ñenn nii lañ mel kon tasawuf moo jàngale li ahlu sunna gi di ngeen di woote woo te ahlu bidaa la borom xam-xam yi li ñu wax yéen ay ahlu bidaa boo bëggee ñu tàmbali ci léegi ma wax la ne ñiy taj siim suñ borom xam-xam dañ leen a dugal ci ahlu bidaa boo demee ci al-Izz ibn Abdussalam ba muy taarif bidaa dana bidaa dañ koy séddale juróom daa am boo xam ne nii waajiba la waaye déglu nag moom mënut a tëj micro bi tuuti ma wax nga pare tëj sama micro nga wax. dama ne la soo paree waaye boo paree rek même ngir yàlla nga même. dama ne su ma paree lii may wax bu dee dañ cee am lenn loo ci laam-laamee ñu sampal ñu débat man ak yow fii ci kaw mooy ubbi téere yi ngay ubbi téere yi may wax di liir di firi ngay wax di liir di firi ñu xool man ak yow kan moo ci ne ci ahlu sunna par rapport ak borom xam-xam yi ak li yàlla yónnent bi digle. wala da ngay ahlu sunna coow bi nga xam ne yónnent bi nee na mujjig jamono dana am ñu ñëw di coow te gëmuñ yàlla yaquluuna min xayri xawlil bariyati laa yujaawizu imanuhum xanaajirahum ñun ay wax dañoo góndi nga naan damaa nekkoon ci lii am ñu nekkoon ci lislaam génnaat ci inna alladina amanu summa kafaru xanaa jàngoo ko summa amanu summa kafaru summa zaadu kufran jàngoo ko loolu dañoo góndi bi nga génnee xam nga ñaata ñoo duggaat dañ laa lijjanti yow boo ko waxtoon kenn du ko yëg bàyyi leen seen wax yi picc yi ngeen di wax tasawuf dafa kii maanaam ku ci génn tey yokkoo ci dara wàññiwoo ci dara parce que mbirum yàlla la waaw ñoo leen dàq jaamu yàlla dàq leen a jàng ëpp leen xam-xam dàq leen koo jëfe gëñ leen a mandu dàq leen a joxe suñu alal coow daal moom yéen ñu ko dàq moom man ahlu sunna la man nangam waaw kay waaw mën nañ leen koo bàyyee waaye samp téere yi ñu xool li ci ne bu boobaa nag loolu la ñuy xaar loolu laa amoon ci li may wax nag boo ci amee loo ci weddi neem nañ ñu sampal débat yéegal ñu ci kaw ñu ubbi téere yi bismillah rahmaani rahim tëj naa sama micro. Farid ñëwul. ay nga wax ay inna la. bismillah ñëwal yow laay wax kay ñëwal. suma joteewul ak li ñuy wax dara gis nga boroom xam-xam bu bokk ci ahlu sunna ma wax la lu leer. sallam lañuy toog moom lañuy xool al amru waadix yaa cheikh al amru waadix li yàlla subhanahu wa taala wax yonent bi salaa sallam wax ko boroom xam-xam bu jum ak ku mënti toll dañ koy teg fay dem ñun bokkuñu ak ñu bari ndax am na ñoo xamante ne fi mu ne nii seen kilifa bu jumee dañ koy topp si loolu waaye ñun ak koo mënti doon tey docteur Ahmad Lo sama kilifa la sama cheikh la dama koy déglu si diine lu mu wax du ma ko tekkaleeg lu keneen wax ku dul yàlla comme yonentam ndax wóolu naa xam-xamam lool waaye tey bu juumoon si loo xam te ne waa dex la ma xam ne lii yàlla waxu si li mu wax dama koy teg fële te topp la yàlla wax ñun topp ñu nit rek topp gëmm suñuy bët di topp nit duñ ko def xalaatuñ ko xale yaa ngi may dégg de. léegi yow nan nga mën a xamee ne Ibnu Taymiya wala docteur Lo daa juum yow mi xamul dara ba koy. aywa yow mi xamul dara dégg lii bu dee macha allah xam nga yàlla subhanahu wa taala wax nañu si alquran Ali Imran safatul ula laajuma la alquran ne yow nan ngay xamee ni kii daa juum. mais Ibra Faty dooma may ay aaya yu leer si alquran yoo xam ne leen tudd comme tudd na docteur Lo maa ngi ñëw xaaral ma ñëw doo ma déglu ma ñëw. non da ngaa tudd docteur Lo foofu te man daanaka ma spécial. voilà après nga kii quoi damay bañ pour mu jàpp ne maanaam dañ koy sot ak yu mel noonu léegi nañ ko may temps bi nga xamante ne moom vraiment war na ko mën a wax comme Ousmane Khalil Rahman wax na nañ ko may moom i temps mu leeral li mu war a leeral ñu xool ndax dina samp débat ci loolu am déet après bu ko defee bu fekkee ne sampul question yi daal di ñëw ak Ousmane Fall incha allah Farid demal aci bisimilah. waroon nga ñu may pub si docteur des pub. wallahi lii moo wér buñ ma wàcce buñ ma dagg moo gën ndax man damay dégluwaati xam-xam kase lañ fi lu leer fii ma xam ne lii leer na damay ba leen topp leen na leer na yàlla subhanahu wa taala wax nañu aaya 6 si Ali Imran tafsir tanwirul miqbaas min tafsir ibni abbas yàlla nee nañu fa ibnu abbas di ko firi minhu ayat wala hunna minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa uxaru mutashabihat fa amma alladina nag fi qulubihim zayg
moom fa yattabi'una maa tashabaha minhu ibtighaa al-fitnati wa ibtighaa ta'wiilihi wa maa ya'lamu ta'wiilahu illa Allah. alquran am na si yoo xam te ne laajtewuñu ko xam nañ ko leer na yàlla moom la ñu war a jaamu duñ ko bokkaale kenn li ñu war a defal yàlla duñ ko defal kenn loolu maxruuf la xam nañ ko leer na amul kuñ ciy dégluwaat muhkamaat loolu dafa leer ñu wattu ko nit ñi xam ko amatul lenn luñ ciy laam-laame dégg nga waaye yeneen ni nag day doon loo xamante ni lu lent léegi ñi nga xamante ni ñoom ay caaxaan lañ bëgg nax nit ñi si leen ci yooyu la ñuy ñëw mooy li may wax kenn mënu koo xam li may wax kenn mënu koo dégg passé naa seen dégg-dégg li ñuy wax lu leer a leer la Xaliilu Rahmaan moo gën a xam li ñuy wax yow boroom xam-xam nga ndax tijji nga ay téere xool nga ay téere kon am na yoo xamante ni war nga ko dépassé al amru waadix li leer moom dëgg ji leer xam ko rek toppal jeex na bu si séntu leneen waxuma ak yow nag waaye li ma wax ma xam nga wax nga ba pare coow fee coow. waxuma da ngaa enregistré ay wax. Ibra Faat doo ma ko may tuuti. arrêté ay wax yow may wax xam wér nga am arrêté Ibra Faat doo borom xam-xam nga doo ma may tuuti rek. Ibra Faat doo may ma wàññi tuuti rek nga àggale. Ousmane Fall ngir yàlla xoolal s'il te plaît ñaan naa la s'il te plaît affaire la. waaw na fi noppi naa boog non c'est que daa waxoon ba daaneel ma ñaan Ibra Faat yi ma baax am problème nañ dem. xaaral after quoi incha allah ma goog. maanaam wax na fi ba kii xam nga waxaabi si ñu ci ëpp bu ñuy ñëw dañuy mel ni dañuy préparer ay cartouches li ñu yor fi mu ne nii kenn waxu fi ay minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitaabi. man maa ko wax. waaw doo dégloo pourtant bi ngay wax déglu naa la de mënoon naa laa dagg dama ne day ma laa laaj yow mi nga xam ne ab cuuj nga xamoo dara nan ngay def ba xam ne Ibnu Taymiya daa jum wala docteur Lo au lieu nga tontu ma ci loolu nga naan minhu ayatun muhkamatun loolu lan la joteeg li ma la laaj tontul ci lii ma la laaj nga yem ci boo paree nga booy minhu ayatun muhkamatun am ci loo ciy leeral nga leeral ko wala bu dee da ngaa amoon envie tafsir ko ñu may la nga tafsir ko après booy wax da ngay wax ci thème bi bu dee da ngaa am loo indaale woon bëgg ko fee bàcc nag te bokkul ci thème bi boo paree nga ne may leen ma temps ma leeral ko lii moo yàq si ni mbir léegi dama ne la yow mi nga xam ne ak cuuj nga so Ibnu Taymiya ne bidaa dañ koy séddale ci bidaa waajiba ak mustahaba ak boo xam ne nii sayi ala nga nan ngay xamee ne daa juum imam Shafii ne bidaa tamit ñaar la mazmuma ak mahmuda nan ngay xamee ne daa juum bismillah bul fàtte tamit Seydina Omar ne ni mal li ma la wax léegi moom laa lay waxaat waaw waaye sëñ bi déglu ma nga naa ma ay bidaa déggal kii naa ma bidaa déglul ma ñëw ngir yàlla ci xalil déglu ma bu Ibn Taymiya juumee wala beneen boroom xam-xam si dégg nga ulamaay ahlu sunna ku si juum ku mu mënti doon ñun am nañ ñu ñuy déglu dañuy déglu ñoom docteur Ahmad Lo dañuy déglu ñoom Omar Sall dañuy déglu ñeneen si suñu boroom xam ahlu sunna yi te jege nañ ñu ndax yàlla nee nañu nag fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun loolu xam ko yàlla nee nañu loo leen leeru laaj leen ko boroom xam-xam yi ñun dañuy laaj bu amee loo xam jax-jaxal nañu dañuy tijji téere laaj waaw booy dama ne boo Ibnu Taymiya wala docteur Lo jumee noo koy xamee doo ma ko wax nga naan ma ay lii da nga naan ma damay def nangam ma xam ko bu docteur bu juumee damay teg li mu juum fële mal koy wax naa la noo ko xamee laa wax ba pare waxuma bala nga koo teg di nga xam ne daa juum nooy xamee ne daa juum aywa ci man nga waxal nag maa lay ton si sama jëmma man taalibul ilmi la damay sàkku xam-xam bu ñu waxee loo xamante ni xaw naa sikki sàkk sama xol damay tëjji téere bu ma wax ay but xam nga yi ngay laaj ñi amu ko gën a xam fa noonu ngay xamee ni daa jum nga yor ay téere di jàng léegi par exemple Ibnu Taymiya nee na ab néew buñ ko jàngalee alxuraan dina ci jot léegi foofu daa juum wala juumut ak bu juumee noo ko xamee lan mooy dalil ne daa juum Omar Sall jege na ma gën maa jege si Ibnu Taymiya xam-xam bi Ibnu Taymiya aw ma ko aalim la weddiw ma ko dama leen si tontu bi laa ne nag si tontu bi laa ne Ibnu Taymiya boroom xam-xam la aalim la mujaddid la sax laa wax weranteew ma loolu weranteew ma ko Omar Sall tamit aalim la bu mag te kenn weranteew ko ndax xam li muy wax si ay min ba dégg ngeen ko boobaa da ngay jël si wax jooju mooy ndax boo jàngalee alquran néew mu dem dana ko jot wala du ko jot boobu Omar Sall la ñuy déglu Omar Sall lu mu wax bu dee yaa ngi déglu bu baax Omar Sall nee na kaamil boo ko jàngalee néew du ko jot taman mii nee naa la du ko jot ndax bidaa la maanaam yow kon pour nga xam ne Ibnu Taymiya daa juum il faut nga gis ko wax lu contraire loolu rek foofu ngay sukkandiku. déedéet xam nga wax naa leen xalil jox naa la cër loolu déglu ma nag jox naa la cër xam nga li ma la wax dafa leer dama ne la man taalibul ilmi laa yor naa ay téere damay jàng damay def baax li ma wax dafa leer bu ma gisee loo xam jax-jaxal na damay tijji téere yi te jamono ji xam-xam nag jën bi defal nag boo yoree ay téere jàng tuuti rek am na yoo xam te ni di nga ko mën a lijjantil sa bopp mën koo tekki bu lu mu fasu di nga ko mën a fis di nga ko mën a xaw ma noonu lañ ko waxee seen wolof di nga ko mën a tekki daal si gàttal
waa léegi man damaa bëgg toppuma topp gumba takkuma samay bët feccel ma wax li rek Ibnu muy Taymiya wax defuma loolu. ma ne Ibnu Taymiya nee na nit buñ ko jàngalee alxuraan wala ñu zikkaral ko dina ci jot léegi noonu bu dee daa juum noo koy feccee dimbali ma ci loolu comme que yër nga téere yi aywa zikar déglul ma wax la zikar bi ndax néew buñ ko zikaral na ko jot loolu awma si dalil moo tax teewuma ko dégguma ko si boroom xam-xam yi te teewuma ko it man leer Ibnu na wala Taymiya leer ko wax bu dee zikar jàng ndax daa alquran juum. waaw ndax daa juum Ibnu Taymiya ko wax ndax daa juum laa li ma wala la juum li ma la wax leer na li ma la wax leer na ndax boo zikaralee Basir, néew jëlal. zikaral néew mooy lan luy zikaral néew nga def téeméeri yonent bi salaa salaam jamono zikaral na néew wala yonent bi salaa salaam si jamonoom zikaral na néew wala zikarul néew yonent bi dafa am ay ñaan yu ñu ñaan loo néew dafa am lu mu ñu digal ñu def ko loolu lépp ndax Ibnu Taymiya daa juum fi mu ne yaay dem feneen man yonent bi salaa salaam dafa am ñaan yu mu ñu jox képp ku fi andi ñaan bu dul boobu ba si Ibnu Taymiya bu andee ñaan boobu noonu bu dee yonent bi andiwu ko bu dee yonent ndax nee naa la du ma aalim bu dee yonent bi andiwu ko daa jub nit la dama koy nangul gànt demal si leneen léegi kon bii xamoon na maanaam bu dee ngay wax daal da ngay teg ay conditionnel maanaam leerul la daal ne daa juumam déet yéen man si li ma jàng du loolu jàngal nit néew jàngal néew zikaral néew boobu mu jot ko man yow jàng ko Ibnu Taymiya nee na defu am ko. néew boo ko jàngalee alxuraan yàlla laajoo ma dina ko sama xam-xam nga ko yool ba dama ne la déedéet dama ne la Ibnu Taymiya nee na yàlla boo ko jàngalee alxuraan sama waaw dama ne la ndax daa juum da nga naan ma juum na wala léegi dama lay juumut toon si li ma jàng wala xaw dama lay toon si li ma jàngul waaw bala ngaa waaye toog li ma déglul man ni la xaw ma si voilà ni la xawma man loolu gàccewu ma si ndax kon kay jarul borom ngay wax xam-xam yu dara bari xamoo kun mel ni Cheikh Fawza déglul ma wax la waa déglul ma wax la loo déglu ma wax ba pare li mooy tasawuf déglul ma wax la borom xam-xam yu bari ku mel ni Salih Fawza laaj nañ ko lan mooy nga ne lan mooy tasawuf xam nga yow yaa ko tàmbali woon yaa lii moo taxoon ma bañ nga jàppee ma gone gu ndaw nag ba naa ma ay cuujog yu kenn xamul lii moo ko non waral déedéet man boo ne ma lii da ngaa boo ne ma lii mooy ba ma wax lee boobu ba léegi wax nga ma dara man du ma ci tontu mais waaw kon tasawuf lii bi mooy nga xali lii mooy Ibra Fati waaw bismillah dégg lii mooy Xaliilu Rahman aca ñu continuer ma ni ma tontu la si sama xam-xam bi ma jàng li ma jàng man wala ma dem xool leneen lu keneen jàng dama ne la yow la mën a tontu da nga ne borom gisuma xam-xam fu bu yonent bi juumee sallallahu alayhi wa sallam déglu da nga ne borom xam-xam bu juumee duñ jël waxam ma ne la nan ngay xamee ne daa juum nga ne ma damay dem ci Omar Sall nee na néew kenn du ko jàngal lii ma ne la kon yow da ngay basé wu ci keneen doog a xam ne ndax daa juum xaaral tuuti rek loolu damay résumé say wax waaw ndax ko après ma ne la man kon du ma alim du ma mufti waaw xaaral tuuti dama ne la kon ñaari wax yi yow mënoo xam ko da ngay xool bi la ci gën a doy daal waaye mais mënoo xam sax te Omar Sall moo juum wala Ibnu Taymiya juum nga ne léegi am nga mën ngaa yër téere yi ma ne la léegi jot ngaa yër téere yi ndax Ibnu Taymiya daa juum wala juumut da nga naan ma waaw wala déet waxuma la jot naa yër téere yi Xalil waxuma la loolu de waaw bu ma waxuma la jot ngaa yor téere yi waxuma la jot naa yor téere yi dama ni la bu amee masala boo ma ñëw rek bu amee masala boo xamante ni ñëw na te mën naa si yër ay téere boo fi léegi ne boo amee sàkk ci benn masala da ngay dellu ci téere yi waa téere yi nga xamante ni sama mustawa àgg na fa laay wax waaw loolu laa wax di man jot ngaa yër téere yi yow waxuma lay beneen téere yi sa mustawa àggut di man loolu rek laa yem di nga ne dama laa wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam sëñ bi defal nank yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal digal nañu ñaanal leen seen néew yi yonent bi digal nañu ko te si jullit la bokk na si aqi jullit sa mbokku jullit bu faatoo nga ñaanal ko waaye yonent boo xul zikaral leen wala def leen def ñaanal ko la wax ñaanal ko jàng alquran yéene ko yonent bi waxu rek kenn waaye nag jàng kaamil yi ngeen di def yéen dajaloo loolu lañ wax na bidaa la loolu li la wax ndax lu yonent bi waxut kenn defut kenn waru koo def waxuma la loolu de yonent bi sal si diine nag si diine yonent bi sallallahu alayhi wasallam lum waxul si diine waaw lum ni bidaa la mu waaj mu leer mu leer waruñ ko kenn waru ko def kenn waxuma lum na bidaa la mu leer waxuma lum defut nga wax da nga ne maanaam daa wax alxuraan jàngal ko nit bidaa la waaw kan ba xam yonent bi da ko wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dajaloon si jamonoom ñi ñu toog mu tijji ay kaamil naan day jàng ay jëlal jukki beeg jëlal jukki beeg nee naa la waaw d'accord naa dama leen ndax bu ko defut rek day tekki ne lu mu defut bidaa la bidaa la naam bidaa la day da damaa bëgg a xam sa position ci bidaa mooy lu yonent bi defut wala dama laa bëgg a indi loo xam ne yonent bi defu ko sama position bidaa mooy lépp mooy xaaral dinaa ñëw sëñ bi man xoola Xalil Rahman ma wax la leen Xalil man moom bokk rek ay live ba tàyyi wala am na ay live yu ñu bokk wala bu néewee tamit ràññee nga ma si ay live man moom sama bopp bi nga dóor si ñaari mbir mënta nekk
mënoo maa yëngal déglu ma wax la rek sama boobu mënoo si dóor ñaari xeer muy yëngatu mënta nekk. li ngay wax loolu lépp waxuma ko dama ne leen ndax lan mooy sa définition bidaa mooy lu yonent bi defut. mooy man dinaa ñëw si bidaa boobu li arba'iin Nawawi naan man ahdatha fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa raddun ku sos si diine lu si bokkul dal lu koy dellu li ma la wax kay leer bidaa la. kullu muhdathin bidaa lu ci bokkul mooy lan. li yonent bi deful waa déglu dinaa la ko wax déedéet waxuma loolu la de mënoo ma réeral taxawal ma ñëw bidaa mooy lu yonent bi dégg nga lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam deful diglew ko gisul ñu koy def mu ni mu bàyyi ñu si te ulama yëpp ta dégg nga boroom xam-xam yi mu fi ba moom saxaaba yi mu fi ba defuñu ko taabiina yi defuñu ko wala sa saxaaba yi defuñu ko ndax moom dañu woon faale kan moo wax li ma wax ni waaw définition bii nga joxe taarif bi wax naa la leen mooy mënoo bàyyi ba may wax nga dugal benn kàddu gu ndaw ndaw jéem a jaxase loolu mënta nekk xalil man du ma ñeneen si débat du ma ñeneen ñi maatalul ay débat yu kenn xamut waaye du ma ñeneen ñi de mënoo jaxase sama bopp bi li may wax yëpp amul njariñ nañ ci kii bi man waxuma la ñeneen ñi nga yooyu yëpp amul njariñ waxi dàgg sartal dama ne ndax sa taarif ci bidaa mooy lu yónnent bi defuñ ko ci kanamam wala diglewu ko wala daa am leneen loo ci yokk te boo ko ci yokkee kan moo ko wax te saxaaba yi defuñu ko loolu nga ciy dolli kan moo ko wax te saxaaba yi def yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax lu tax mu doon leen wax naan yonent bi ko wax léegi lu tax yonent bi doon leen wax naan leen iyyaakum wa muhdathaatil umuur yi lu tax mu doon wax saxaaba yi moytu leen luñ sos aywa déglu lan moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan toog di gaaral ay naafeq di gaaral ay yéeféer est-ce que saxaaba yi ay yéeféer lañu woon ñëwal loo fi teg danaa ko teg leneen non mënoo maa tontoo ab laaj dama ne la lan moo tax boo paree nga laaj ma tontu dama ne la xaaral dama ne la lan moo tax de yow maanaam dama ne la al mas'ala qad yujibul jawaab ya cheikh dama ne yonent bi ñan la doon wax Fary xoolal ngir yàlla nañuy dégloon bu ko defee ñu comprendre yow li ngay sax c'est que moom ci werante ngay xam ne maanaam xam nga boo amul xam-xam mënoo ubbi téere démb yéeg naa sa live nag wala bërki démb jëm naa yéeg sa live ba sonn xam naa da ngeen ma xàmmee moo tax jëloo leen ban live nga yéeg live bi wala live Ibra Faty ban live Ibra Faty xalil laay waxal xalil laay wax waaw léegi kon léegi kay war na mën a leer comme def nga demande yéeg nga léegi nañu waxtaanee xam-xam s'il vous plaît mu doon Ben Basir daa mel ni daa bëgg a jël de Ben Basir bismillah est-ce que yàgg d'accord léegi xaar ma jox Ben Basir léegi dañ ko parew ma ak yow de wuy ma waaw daa bind ci suuf ne ma may ko sëñ bi xam nga luy problème maanaam Ibra Faty li ñu waxante mu ngi leer de gis nga li muy def nii la moom day dugal ab wax si suuf yow bu dee déglu tuut ngir yàlla xoolal nii ngay def nii wallahi du leer defal naa ko lu mayente bu ko defee ñu waxtaan yaa ngi waxee xam-xam li ma bëggoon yàkkamtiwuñu jëlal sa temps ñu jël suñu temps ñu déglonte d'accord moo tax ma bëggoon nga ñu def ko débat mu nga koy jox temps parce que booy wax muy wax loolu laa bëgg sax loolu laa bëgg leeral nii quoi waaw coow dafa leerlu dara loolu laa bëgg fu doon ni waaw xaar ma ñëw léegi Fary est-ce que pare nga pour ñu def débat mu doon temps ngay saxal muy dajji wala yow moom muy saxal yow ngay dajji waaw dañuy ubbi téere man moom lu ma la wax sa téere ubbi téere affiché nga joxe référence s'il te plaît c'est possible ubbil sa micro ma xool sa avis comme yaa ngi ko doon wër ci live bi ba dem ci live am nee nga jëluñu la léegi am nga chance pour leeral loolu ubbil sa micro si c'est possible xam nga ba may dem si live am dew ma fa woon pour débat mais teg fa thème bu ñu waroon wax ma bu ma amoon xalaat bu ma si mën a wax. léegi pare nga pour débat xalil nii lay def rek. waaw pare nga pour débat. débat si la benn biir. ban lan nga bëgg a débat ban débat. lii ñu wax léegi nga taxarifee ko bidaa lii nga taxarifee bidaa te saxaaba yi ci boppam doon def ay bidaa. débat si bidaa nga wax te boo demee mu ngi yër ay téere moom boo demee mu ngi tijji téeméeri téere. waaw mais léegi bu dee ñëwoo rek da nga naan ñëwuma. léegi pare nga pour débat 700 personnes. ñeme lan lay ñeme ñàkk a ñeme. man waa léegi pare nga xaw ma lu ma xam damay ñëw nga naa ma ñeme. déglul nag saa nag xoolal nag déglul nag ngir yàlla lii ngay def vraiment lii du kenn du waxee nii yow est-ce que yaa ngi débat. xam nga ni ñuy débat nabi jégalu voilà mu ngi noonu dalal quoi ngir yàlla pare nga pour débat pour ma teg leen ci kaw ngeen ubbi téere waxtaan ci xam ci thème bii ngeen nekk pare nga pour débat ci loolu. wala da ngay Lac de Guiers 2 rek mu yomb. pare nga pour débat. pare na nga d'accord alhamdulilah rabbil ci lii ngeen doon waxtaanee ci loolu ngeen di débat d'accord. sëñ Nabi. waaw jëlee avant ñuy tàmbali. benn question la am rek ba ngeen a commencé kii bi.
ñëwal maa ngi nii ñëw na. maa ngi leen ok maa ngi ziar gaa yëpp sëñ Xalil maa ngi lay ziar bu baax sëñ Nabi maa ngi Poobar lay ñu ngi ziar bu baax suñ Poobar. sëñ Baaji maa ngi lay ziar bu baax sëñ jënd dëgg ayca sëñ Hakim ak sëñ Ousmane Fall ak sëñ Mystique ak sëñ Faris ñu ngi lay ziar bu baax xam naa tur bi moom tubaarkàlla moom am na solo sëñ Faris xam naa maa ngi foon nag bu yàgg ba tey li dëggoon ngay wax tubaarkàlla am na solo waaye ci sa biir wax dafa mel ni da ngaa wax ne xadiisu iftiraax mooy xadiis bu yonent bi wax ni sama xeet yi danañu teqaliko ci ay kuréel waaye man da ngaa wax ni mu ngi Sahih Bukhari léegi bëgg na maa xam léegi fan la nekk Sahih Bukhari passe bi wala numéro bi rek wala yooyu sëñ Faris naa Sahih Bukhari waaye tiimu ma téere nii ba naan la mu ngi si numéro nangam loolu suñ benn si loolu benn Bachir te am loolu na bëggoon naa tamit ko loo laaj. xamante ni wéru si xam naa fa nga jëm am na si loo xam wéru xam naa ko bu dee fa nga jëm bismillah waxuma loolu de maanaam xam nga da nga wax ne mi xam nga fi ne ñàkk a tiim téere ak la ngay wax nekk ci téere ba daa bokkut la mën ngaa ñàkk bañ a tiim téere bi la ngay wax nekk ci téere ba waaye dama la li ngay wax dafa nekk ci téere ba laa la wax ndax mën nga ko saxale wala déet ñaar nag mu mën a am benn nga ne ma ngi ci téere ba nga ne da ngaa juum mu jeex bismillah léegi man est-ce que bi may wax nee naa Sahih Bukhari ñëw na si yonent bi ni sa taftari ummati loolu si Sahih Bukhari waaw man nga doon waxal kay loolu nga wax waaw da ngaa wax man mi nga doon waxal kay loolu nga wax de bëggoon naa ko laaj sax boobu de gars yi dañu am temps. da ngaa juum kon aywa déedéet waxuma loolu ba léegi waaw xaaral kon jàppuma téere ba mu ñëw waaye sa taftari ummati xadis waadex la d'accord te nag maanaam waaju ma woon yi ngeen di wax nii na leer yaa ngi may dégg deseen bi waaw baax na léegi kon waaju ma woon ñi ba di téye téere comme ni ngeen def yéen di waaj débat fi ne Xalil Rahman a ngi bind maa ngi tooñ Xalil maa ngi koy tooñ ma ne fi ne Xalil la ngi bind mu ngi bind teg waaw hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim d'accord léegi kon da ngaa juum bu dee xaalis bi nga wax nekk ci Sahih Bukhari da ngaa juum muy benn ñaar bi itam mooy xaalis bi ci boppam maanaam matn bi moddu tarib la te moddu tarib nag bala nga ko mën a wéral da nga koy jamoo baa nga tarjeexal benn ci kaw benn ndax xaalis bi jël nañ ko ci Ibn Mas'ud mu ne danañ taxal ko 72 ci ay kuréel loolu boo demee ci as-Sunna bu Ibnu Aasim volume 1 page 35 man ci nga dellu ci Musannaf bu Ibnu Abi Shayba volume 7 ba tey 72 la wax ba demee ci al-Muntaxab ñu jëlee ci Saad man dañ taxal ko 71 te riwaaya bi nekk ci Ahmad 73 la wax léegi maanaam 73 72 71 ban la ci laa bëgg a xam boo ko mënta régler rek kon yow xadis bi wuroo ci tegtal la muy benn ñaareel bi la ci toppaat mooy ñu ko tajaxe fa sax daa bëri même kulluha fi naar sax dañ ko ci bi am na lu ma la wax léegi mooy man duma aalim dama la ko kon nag ni ngay def mooy duma aalim bu ma doon aalim duma kon nag waaw léegi xaaral léegi nag kon ni ngay def mooy dina xam ne doo waa xaaral tuuti def na moo la def naa moo la man dama waxtaan ak yow xam nga da nga dugg si fii maanaam yow maa Sufyaan da nga leen tabbiya yow da nga leen jàppee ay ñetti bida te xadis bi yow da nga ko maam fi daa bokkoon ci la ngay tegtaloo yow daa bokkoon ci la ngay tegtaloo benn fa nga ne fa la nekk boo demee fii doo ko fekk ku ne léegi njëkk ci yow mooy nga bàyyi waxal borom ko xam ne loo xam lu dëgg ñaara bi itam mooy xadis bi wirut sëñ bi loolu li nga wax wala yow li nga wax moo dul dëgg déedéet respect na amaale yar na amaale yar moo gën nañ amaale yar moo gën waaw léegi d'accord léegi yow fi ne da ngaa wax ne man nga Sahih Bukhari ma la nekku fa léegi bismillah yow génn ko ci Sahih Bukhari xam nga li ngay wax waxuma la ko. waaw d'accord live bi déglu ma wax la déglu ma wax la xam nga déglu naa la benn minute man damay fay damay tëjaat sama ko léegi mën nañ waxtaan dama ne la live bi dama fi dugg nii waaye dinañ waxtaan bu baax waaye man duma aalim wax naa la baat boobu nee naa la tamit tijjuuma téere yi nii ki nga war a waxtaana la ngi nii kooka pare na ci daa am lu mu doon dugal rek comme que nee nga tiimoo téere yi moom dana la nekku ci Sahihul Bukhari li nga waroon a def mooy ma nga ca waaye yoruma ko fii wala nekku ca kon dama juum bu dee nit ku dëggu nga léegi nag nee nañ la yow da ngaa taxarif bi daa ne léegi dañ lay jox temps
parce que ni nga taxarifee bidaa man dama koy dajj parce que saxaaba yi ci boppam nit daana jëf dara keneen du jëfee noona wala nit jëf dara ba pare ne lii day bidaa bu rafet la saxaaba yi laa la wax de kon ñoom xamoon nañ lañ lay bidaa yonent bi ne leen iyaaku maa ngi leen wattandikuloo muhdasaatil umuuri liñ sos fa inna kulla muhdasatin bidaa saxaaba yi la yonent bi doon waxal bu dee yow loolu dangaa bëgg a jël dugal saxaaba yi ne luñ def du bidaa kon bu saxaaba yi wuutee ci mbir bay wax ne lii mu def duñ ko ci roy par exemple saxaaba def dara keneen inkaar ko kon ñaar yëpp day dugg ci sunna xanaa damaa bëgg taxarif bi nga taxarif nga ne fii la ko yónnent bi taxarifee ñu tàmbali jox ko temps 5 minutes après ma ñëw bismillah. balaa ñuy tàmbali tamit am na lu ma bëgg si waxtaan bi nabi waaw ma ni am na lu ma bëgg tamit xam nga lii waajuma ko woon na leer waxuma si côté xam-xam nag sama téléphone laay wax ne sama téléphone laay wax waajuma ko woon yaa ngi koy dégg dama doon gis sa live dal yow ngay déglu nit ñi te faroo même man waaju lu ma ko gis laay wax kan ma ko léegi sëñ Ibra Faty xaaral xoolal lii mooy problème moom da ngay wax muy dugal gémmiñ non d'accord léegi wax jaxasoo waaw ñëwal ma ni dama doon boo ma seetloo nii man live Ibra Faty live bu Ibra Faty laa ma sa dugg fa laa mujjee dugg ba léegi ak fan yii ma doon jéem a duggaat dugaloo ma ak live bi ndax am na foo xam boo fa demee duñ dal duñ waxtaan maanaam duñ wut dëgg xuloo yëngal lañ fay def te man aw ma jot boobu man damay jàngale alquran nii balaa yàgg léegi damay war a jug jàngale balaa yàgg nii wallahi biñ wàccee fajar yàggul ma ñëw di liirantu fa dugg taal TikTok gis sa live yow gis ni ngay dégloo man sax tàmbaliment bi sunni laa la tegoon wallahi yàlla ma ti si tàmbaliment bi pour man sunni nga ndax da ngay déglu ñaar ñëpp mënumaa xam foofu bokk si tàmbaliment bi léegi nag dafa am lu ma lay ñaan yow wala xalil mooy ñu gàttal maanaam ñu gàttal bu dee da ngay jox ay minutes ñu gàttal ko ndax sama téléphone nii mën na ko bañ a antan jàng bu jotee fi laa koy wàcc dem. d'accord ñaata temps nga soxla ñaata temps. xoolal noo ko gàttalee rek. non comme yow yaa xam li nekk sa téléphone ñun am nañ temps léegi yow waxal ñaata temps nga soxla rek ma jox la loolu ngeen tàmbale incha allah. ñaata temps nga ñu doon jàppal sànq. mën nañ def ku nekk 3 minutes. nabi. waaw baax na. ku nekk 3 minutes baax na. waaw baax na. ayca kon ma njëkk ci wala ci Xalil Rahman. waaw bu bëggee ma tàmbali ngir ubbil ko bunt bi parce que daa mel ni moom. nee na waajur te man mi waaju ma wax dëgg yàlla. ayca kon Ibra Faty maa ngi lay jox 3 minutes dégg nga tàmbale. génnal kafe gi de bu dee daam ko lay woon nee ko damay leeral sunna. sëñ Ibra Faty xoolal ngir yàlla. xoolal Ibra Faty bàyyi ngay def da ngay débat bàyyi ngay def. non moom sama waay la. non damaa bëgguma mu jaxase la quoi bëgguma maanaam mu jaxase xel mi na la bàyyi nga libre normal. Ibra Faty maa ngi lay jox 3 minutes. ayca bisimilah. très bien ayca. léegi bisimilah. moom daf ne dañ doon wax ba dugg ci. jàngal am néew alxuraan mu ne ginnaaw yónnent bi defu ko foofu la wax ji jógee kenn waajulu fi dara doy dugg ci bidaa ma ne ko kon sa taxriifu bidaa mooy ndax lu yónnent bi defut ak tark lu yónnent bi bàyyi bañ koo def ndax loolu day dugg ci bidaa mu ne bidaa mooy lu yónnent bi defuñ ko ci kanamam wala diglewu ko comme contraire sunna rek waaye daat ci boole lu saxaaba yi defut loola taxarif boobu yónnent bi defu ko waxi boppam la wala bu dee yónnent bi wax na ko mu indil ma taxarif bi ñu doog a dugg man ma ne ko saxaaba yi ci boppam dañ doon saxal ay bidaa di ko def loo xam ne nii yónnent bi musu koo def jóge na fi laa la wax ba mu yàgg ba xalifa yi bu dee xulafaaw beneen bi sax mën naa la koo may aleykum bi sunnati du ma lay indil lu xulafaaw yi def nga ciy jafandu dama lay indil ñeneen ñu dut ay xulafaaw def yoo xam ne nii ci ginnaaw xulafaaw lañ ko def wala bi ñu koy def moom nekk ñooñu duñu ay xulafaaw moom seeni sëriñ ñoo ne biddaa la Muhammad ibn Abdul Wahhab ci boppam lim na ne biddaa bu am ci diine bokk na léegi yooye noonu da nga may taxriifal parce que saxaaba mënut a def Muhammad ibn Abdul Wahhab di borom xam-xam ci yéen ne biddaa la ay ñoom imam Shafii di sukkandiku ci jëfi ab saxaaba ne biddaa am na nga ñëw taxaw taxriif sa taxriif bi boo xam ne doo ko fekk ci benn téere bu dee ci al-Izz ibn Abdissalaam dañ ne al bidaatu fi'lun maa lam yuhad fi asri nabi sallallahu alayhi wa sallam biddaa mooy jëf joo xam ne nii kenn miineefu ko ci jamono yónnent bi ginnaaw bu fi yónnent bi jógee ngeen ne diina ji mat na mënoo fee taxrifaat bi daa ne saxaaba yi dañuy def lu yónnent bi xamut kon da ngaa bëgg ne diina ji
ginnaaw bi fi yonent bi saxaaba yi dañuy def lu yonent bi xamut kon saxalal nga saxaaba yi ñuy sos ci diine ji nga nangul leen ko dama ne lu yonent bi jàngalewul diglewu ko defu ko ñu def ko ci ginnaawam du jeex mën naa laa bàyyee nag yi nga xam ne saxaaba yi nga xam ne ay xulafaaw def nañ ko comme ñaareelu nodd ndax da nga naan ma sunnatul xulafaa te sunnatul xulafaa amul foofu de li Omar def ba pare ne nixmatel bi raxmatu xaasi lii de biddaa bu rafet la moom moo ko wax de Omar nu ngeen ko firee nag baax na waaye damaa bëgg nga indil ma sa taarifu bopp boo xam ne nii ci téere yi lay jóge waxuma sa waxi bopp de yow parce que man sama wax du la doy lu ma la wax téere baa ngi taxaw man léegi nag boo mu indilee taarif ne ma nii la yónnent bi taarifee biddaa mooy kullu bidaatin dalaala ku fa inna kulla muhdasatin lépp luñ sos biddaa la lu saxaaba sos ak lu keneen sosa ci yam parce que sos rek la wax kullu benn kullu la nday yéen kullu bàyyiwu dara ñaari kullu moo am ci xadis bi fa inna kulla muhdasatin lépp luñ sos bidaatum biddaa la wa kullu bidaatin bépp biddaa ñaareelu kullu bi doo ñëw biddaa boo ne bii day matale lépp bee tamit day matale lépp maa ngi lay xaar nga taarif boo xam ne nii da nga koy jëlee ci téere yi wala ci waxi yonent bi wala ci waxi saxaaba wala ci waxi borom xam-xam buñ paree nag ma wan la ne sa taarif boobu baaxul parce que borom xam-xam yi wala saxaaba yi déggee wuñ ko ni nga ko déggee bismillah. jërëjëf sëñ Ibra Faty ayca Faar ayca bismillah am nga 3 minutes bismillah. macha allah déglu naa li mu wax bu baax bidaa mu ni ma taarifal ko lan mooy bidaa te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne kullu muhdathatin bidaa wa kulla bidaatin dalaala wa kulla dalaalatin fi nnaar Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne bépp bidaa réer léegi nag xalil li ma laaj mooy lan mooy bidaa man li ma jàppee bidaa lan la waxuma sax li ma ko jàppee waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee nañu man ahdatha fii amrina haadha maa laysa minhu fa huwa raddun kon sos si diine te borom xam-xam yi salaf yi nii lañ ko firee man nee naa la sama référence fekk tiim ma ay téere mu wax lu wuteeg loolu sama référence ñoom Umar Sall ak ñoom Mor Kébé ba si Alpha ba nag ba si Alpha ba ñoom Umar Sall ak ñoom Adama Seen ak ñoom Mor Kébé ak ñoom Alpha ñoom docteur Ahmad Lo ak Ibrahima Khalil Lo man ñii laay déglu boo leen déggee ñuy wax bidaa lan la ñuy wax kullu muhdathatin bidaa bépp bidaa réer la léegi lan mooy bidaa mooy loo xamante ni dañ ko yokk si diine te bokk si sama Oustaz Moustapha nga sama daan na wax loolu luñ sos si diine te bokk si loolooy bidaa lii la ma xamal te lii laa xam mooy luñ sos si diine mu ne nag fa aleykum bi sunnati wa sunnati alxulafa arrachidin Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax loolu moo ni fa aleykum maa ngi leen di dénk sama sunna man ngeen teesi ak sunna ndax xam na ni yéen saxaaba yi buñ ñëwee lépp luñ def dañ koy def ngir bëgg topp maanaam duñ ko def comme suñu jamono ji buñ defee dara ñoom luñ mënti def rek xamal ni sabab bi boo xoolee bu baax mooy jéem a topp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kase lii kase amuñ si beneen jubluwaay bu wuteeg bi comme Muaad benn bi si xadis boo xam ne xasan la Muaad fekk ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu toog mu ñëw nuyu ko rek foon loxo bi Yonent sallallahu alayhi wa sallam ni ko yaa Muaad yow Muaad lii lan ngay def nii ndax da ngay sujjootal ko dul yàlla atasjudu li xayrillah lan la ko Muaad wax Muaad ni ko haulaai ñii de dama leen gis ñoom mooy nasaraan mooy tubaab yaakaar na nasaraan yi rek dégg nga dama leen mooy chrétien yi dama gis bu ñuy nuyu seen kilifa yi di leen defal ni ma la defal nii maam sëgg comme zaaru sujjoot ci loxo nii mu ne ko nag déedéet mu ne ko lan moo tax ngay def loolu mu ne ko li tax may def loolu mooy dama leen gis ñuy defal loolu seen kilifa yi ma ne kon ar rasul sallallahu alayhi wa sallam ahaqu min dalik Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a yey si moom ñu defal ko loolu nee na man lii moo tax ma defal ko loolu moo tax ma defal la ko waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko déedéet bul defal ku dul yàlla le kon nga xam ne saaba yi saa ñu def ay mbir fekk dañ koy def ngir rafetal far juum nag waa ñooñu duñ leen jàppe ñoo xam ne ay bidaakat la kon bul ni saxaaba bi daa def nangam si dégg nga saxaaba sàngam daa def nangam bidaa la def wala ni'matul bidaati haasi lan la Umar jublu woon si ay bidaa yam doon wax est ce que bidaa yi ñuy def jamono ji la ay gàmboog yu kenn xamul est ce que loolu la woon waaye nit nag am nañ droit buñ gisee loo xamante ne xamuñu ko si diine ñu ni lii bokk si loolu kenn waru si xeex ak ñu lu mel ni gàmm man xaw ma ko jànguma ko bu ma ko jàngoon maa koy gën a def mais dëgg laa lay wax jànguma ko xaw ma ko léegi bu ma ko defee boobaa dinaa doon naafeq mooy maa ngi jëmm samay bët di def loolu laa dul def nag ak ahlu sunna yi lii mooy seen mbir mooy ñoom luñ dul def day fekk jànguñu ko luñ ni nangam bidaa la mooy seen fahm moom lañ bu temps bi jeexee da nga wax ma moom lañ fahm moom lañ gis moom lañ xam ni waaw. ayca mu ngoog bismillah temps bi jeex na ayca sëñ Ibra Faty. bu ngeen xoolee salaamaaleykum. bu ngeen xoolee xaaral xaaral non Basir bul def noonu comme débat lañ nekk bu kenn intervenir s'il vous plaît. waaw bu leen xeeb Moustapha bu leen xeeb Moustapha. voilà ndax daa waxoon bay na nag bay na ko mel addila tawal kutub. ñun fii ku ñëw daan nañ la jox sa wàll ci nag wi. léegi bu ngeen xoolee wax na fi nee na ay delluwaaya bu Alpha Val ñoom la bi nga xam ne nee naa ko kaay débat mu ne débat wut
ak ñoom Adama Seen ak yooyu noonu wax dëgg yàlla xam-xam tumuranke na kon léegi nee na saxaaba yi daanañ juum kon léegi nam taxarife woon biddaa maanaam kon koy yow dajji nga sa bopp ginnaaw saxaaba yi ci boppam daanañ def dara yonent bi di leen corriger dugal nga gàmmu nag gàmmu beneen affaire la biddaa lañ ne dama lay saxalal ne saxaaba yi ci boppam man ahdasa gi nga wax ñoom nee nañ dañoo sos ñoom léegi nga lijjantil ma loolu première xadis jàppal xaar ma taal caméra bi wan la ko moo gën a bu wóor man sama dalil du alpha de sama dalil musnad imam ahmad xadis 926 dégg nga xaddasana abdullahi xaddasani wahb ibnu baqiya alwaasiti yu axbarana xaalid ibnu abdillah dégg nga an xusaynin an il musayabi dégg nga ibnu abdi xayrin an abihi qaala mu ne qaama aliyun seydina ali mi nga xam ne ci xulafaaw yi la bokk wa qaala mu ne xayru haazil ummati ñi gën ci xeet wi ba'da nabiyiha ginnaaw yonent bi abu bakrin wa omaru seydina omar la ak abu bakar wa inna ñun xat ahdasna yonent bi day tere man ahdasa de man ahdas ñoom nag nee nañ kon man ahdasa ñun day ahdasna sos nañ ba'dahum seen ginnaaw ahdasan ay sos yaqdillaahu taala fiha ma yashaaw yàllaa cay atte lu ko soob te lu ñuy atte boo jàngee usul xam nga ne day nekk lu waajib wala mandóob wala xaraam wala makruh wala mubaax musnad ahmad 926 nanga ma lijjantil saxaaba yi ci boppam nga ne man ahdasa ñoom ñu ne sos nañ Seydina Ali wax ko wa inna ñun la wax nag da koo jàmm waxun man wa inni xat ahdas naa beneen bi maa ngi lay indilaat beneen xadis ci musannaf ibnu abi shayba xadis numéro 5665 xadasana wakihun an hishamin an qataada an ibnil musayyabi qaala awalu man ahdasa al adana fi l iidayni muhawiyatu ki njëkk a sos noddu ci julli tabaski ak julli korité muhaawiya la yónnentu defu ko Ababakar defu ko Omar defu ko Ousmane defu ko Ali defu ko ñeent xulafaa yaa ngoog ki ko njëkk a def kan la xoola tur wi muawiyatu ahdasa la wax nag de tey yónnent bi da doon tere ban ahdasa bu dee yónnent bi da koo digle fenn noddu ta man danaa la indil xadis ci saxiixu muslim ñu ne yónnent bi julli na it ba jóge fi defu ko Ababakar defu ko Omar defu ko saa yi ñëw def ko muawiyatu léegi nag ahdasa yi nga doon wax ahdasa yaa ngi nii indil naa la ñaar Seydina Ali nee nañ sos nañ Muawiya nee nañ moo njëkk a sos lii te yaa waxoon ku sos dara dañ la koy delloo te yónnent bi mosu koo def maa ngi lay xaar ci loolu nag may indil ay téere nag ba mu indil alpha ba ayca boog mu ngoog ayca bismillah sa temps démarre Faris ok sëñ bi gis nga lii laa lay wax sa xel déglu waaw man ni lii laa lay wax si Xaliilu Rahmaan déglu naa la sa xadis yu nga wax bu baax te lii njëkkoon naa si wax bu yàgg nee naa la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man ahdas fi kul sos si diine lu si bokkul dala koy delloo nga ni ma saxaaba yi man la defal nànk saxaaba yi buñ nettal naa la xadisu Muaz nettal naa la xadisu Muaz léegi Muaz def na mbir moo xamante ni passé na bidaa sax bokkaale yàlla la yaa ngi comprendre waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa fahma ta xam ni Muaz mii dafa am lu mu bëgg yëgat si diine ji da koy gàntalal te keneen du Muaz nag ndax saxaaba ku dul saxaaba bokkul ak saxaaba bu defee laa budda bi sabab yaa cheikh saxaaba bu defee dañ naan am na sabab bu tax mu def nangam waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam delloowaat ni leen bu leen def nii def leen ne ndax yonent bi nee na kullu ibnu aadama xam nga li stop bàyyi naa loolu ak yow xam nga ni ñëppay jub léegi nag nit dana jéem a rafetal ba def loo xam bokkut si waaye bu ko defee dañ naan ko nangam bokk si kon yow bul layee ginnaaw saxaaba yi déedéet saxaaba yi dañ doon juum dañ doon def ay bidaa du juum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ni leen léegi maytu leen bidaa ndax bidaa ak réer la réer boo ko deewaalee nag safara nga jëm yonent bi defal leen xadar ni leen fii bu leen fi rombati lii laa la wax mooy saxaaba yi génn si saxaaba yi daan def ay am na si ñoom ñu daan juum na leer def ay bidaa ndax ay nit lañ te nit day juum kullu bnu aadama xam nga li stop kon daal saxaaba yi bul jàppandi foofu bul ni saxaaba yi def na lii waaw boo demee mu ne xaddasana wa nahnu ahdasna bul sëñ bi bul def loolu man saxaaba yi génn naa tegal ma saxaaba yi ne le ndax wax naa la lu leer nee naa la saxaaba yi daan nañ juum def ay mbir waaye yéen bi day téye seen loxo ni leen bu leen def nii def leen ne ok maaruf la yaa cheikh bu ma jéem a ndax si saxaaba yi dañ daan def wala nangam yi dañ daan def waxuma la loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal moo ne ñu bépp bi daa réer la réer day jëme nit safara kon nañ xam ni bépp bidaa réer la rek bul jéem a lay leneen bul jéem a andi lu ko rafetal bépp bidaa réer la bépp réer day jëme nit ki safara lii leer na
bu si jéem a wax léegi kon saxaaba bi bidaa la safara la jëm nga bëgg maa réeralee foofu bu doon xaw ma li nga wax nag fa laay ne naan waa saxaaba warta dem wala war naa dem warta dem wala war naa dem waxuma li ngay wax nii li ma la wax leer na si sa boppi xali yonent bi salaa sallam li mu wax ñi mu koy waxal mooy képp ku def bidaa saxaaba yi nag ba yonent bi salaa sallam waxee lii ba pare kan moo si defaat bidaa léegi boo pare nga andil ma lool bidaa nag bidaa si diine ji bidaa li ñuy tuddee bidaa kan moo ko defaat si yonent bi salaa sallam ba mu waxee li mu wax nii ba dem kan moo ko ñemee defaat ndax saxaaba yi bu leen yonent bi salaa sallam joxee di leen wa in tuti'uhu xam nañ ni tahtadu ma stop buñ ko toppee jub xam nañ ko kon bu ma jéem a réeral côté boobu naa ma saxaaba bi def na lee ba mu defee lii yonent ni ko ahdas maytul loolu ban li nga fi nga jëm ak man xam naa ko bu baax a baax a baax a baax li ma laaj mooy bidda nee naa la nangam ak nangam mooy bidda jox naa la ay nit yoo xamante ni ay ulama lañ weddi woo ko te yonent bi toppaloo nañu borom xam-xam bu maanu bu jub buñ nangu xam-xamam yonent bi toppaloo nañu ko nee naa la yonent bi salaa sallam toppaloo nañu ay ulama te ulama yi wax nañ ñu lu leer temps bi jeex na te dama war a jàngale ji moo tax gàttalal waxtaan bi nga war a andi sëñ Nabi xaaral tuuti il faut ñu dolliwaat yaari non lii waxoon naa ko tàmbali maa pourtant Faare temps bi moo gën a gàtt ci temps yi te li ngeen wax leer ma ngi neex de doo toogaat tuuti rek ba lii leer après bu ko defee nga kii wala soit bu fekkee ne day gàtt ci diggante nga wax ma waa xaaral ma ñëw bu fekkee ne day gàtt nga wax ma kañ nga fi mën a ñëwaat pour àggale nga xam da ngay jël temps pour mën a àggalee débat bi Nabi dimbale ma rek mu toog Nabi jox ma saay simili Nabi waaw ñi ma xam ni te xam sama baat xam sama wax xam nañ waa xaaral ma ñëw ay waay xoolal li muy def nii dama ne na jël kii non sa temps jeex na nag da ngay noppi yow sa temps jeex na léegi xaaral waaw xaaral ñëwal ma xool li nga bëgg a wax allo Faare ñëwal expliquer waaw nga ni waaw voilà Ibrahima lii lay def mooy day jéem a jaxas sa boobu jéem la dóor loo xam da ngay toog di xalaat ak bu taman yooyu bu ma si jéem a dugal bu may wax da ngay déglu rek ndax booy wax dama lay déglu. léegi tëj naa micro waaw man dama xaw a jàpp di man tàmmuma di dugg si ay live waaye sa live bi li ma la si wax léegi te du man kese maa ko wax yow da ngay déglu si ñaari côté yëpp wallahi yàlla ma tit ba may doog a tàmbalee xaw ma nag sunni nga wala suufi yi nga xaw ma ko. te ba léegi nii man xaw ma si lu leer ah. sunni laa de. xam nga kon xaw ma si lu leer ba léegi xaw ma si lu leer waaye lii mooy jub nag mooy laa jël ñaari côté yëpp ñaari ñëpp tontu rek ñu déglu amul jaxaseel bul jaxaseel man ragaluma sa xam-xam yow déggal xalil dafa day ko ak fieri dalay ñaawal de yaa ko dàq de leer na ma yaa ko dàq. bul def loolu xoolal kaala gi xoolal sama kaala gi yaa ngi koy si waaw loolu laa lay wax léegi waaw ni la man wax dëgg yàlla dama doon wër nii dugg TikTok rek far gis sa live gi seetlu ni ngay laajeeg ni ngay tontoog ni ngay dégloo ma ne kon fii moo fi duggee war nañ maa mën a déglu war naa mën a déglu ñi te man ma gisee dëgg dama koy topp nag ma gisee laajal Xalilu Rahman ba ma yéegee si live am nan laa doon def ibaadu yi laaj ko mooy man ma gisee dëgg dama naan lépp laaj ko modérateur jëlee leen ma ki benn Ibn Ali man xaqiqa moo gisee dama koy tontu waaye nag fi ne nii man li ma gis sama bët bii mooy sunnata moo wér mooy dëgg man moom laay topp léegi li la man ñeme nag non xaaral li may wax maanaam kii na des na des na tuuti temps boo xamante ne waxoon naa ba waxaat lim fi xaaral Ibra Faty xaaral maanaam des na tuuti temps boo xamante ne est-ce que war nga ci mën a waxtaan ak Ibra Faty wala soit da nga may joxaat délai waaw benn 30 minutes wala da nga fiy ñëwaat kañ nga fiy ñëwaat nga xam ne da ngay jël temps nga ñëw nga àggale débat bi comme gis nga ni fii am na tawfeex. xam nga man damay jàngale alxuraan waaw damay jàngale alxuraan wax naa la ko si tàmbalima bi. man jot yii aw ma dugg fii wax fee nangam yooyu daanaka du masuma koo am sax waaye comme li ma la wax sa live moo tax ma dugg fi léegi nag fi mu ne nii man sama connexion bu fayoon rek wala bu xam nga waajuma koon te live yow xam nga ni yéen xam ngeen leen koy defee dëgg laa lay wax. fi ne bu jeexoon wala sama téléphone vide rek ñu ne daw na te yàlla xam na ni daw ma. non li ma la wax dafa mel ni déggoo ko ba léegi maanaam kañ nga fi mën a ñëwaat nga xam ne da ngay ñëw pour débat wala nga reyaat fi benn 30 minutes boo xam ne da ngay leeral li nga leeral boo ñëwaatul amul problème. waaw dinaa xool rek dinaa jéem a abonné sa compte bi xam ni yow booy laaj bu tàkkee man bu ma amee jot rek dinaa jéem a dugg manuma laa jox. bés bu set day tàkk. waaw baax na kon heure ma deful dara rek. wax nga loolu maanaam xalil li mooy problème moom day yor fitalam boo kiiwee rek mu dóor la si boobu nga wën daal loolay problème xaaral ma ñëw xalil mais nag Ibn Ali bismillah dama bëgg ngeen dimbale ko kooku sama sëriñ la ba xam daa mel ni daa bëgg balaa faari sa wàcc mu am la wax ak moom
waaw kay Malick moom xam na ma xam naa ko fekkante nañ Taysiir muy Mauritanie moom nag moo fa njëkk fuuf moom mii nii xajuma seen diggante xaaral ma noppi kon waaye li ma jaaxal kay ci moom mooy suluk bii mu am man daf ma bett ndax Malick moom wax dëgg yàlla moom problème am moom lii la ndax funun yu nit ñi di jàng ngir toog ci xam-xam dëgg jàng ko ay nekk fa di tajwid ak jàng alxuraan bu neex moo ko yitteeloon ak ànd ak wahabiya ya fa nekk te li ma gën a bett si moom wallahi alazimi ijtihaad bu ndaw bu ko defoon dina xam na ni moom moo raw Alpha Ba ak ci nu mel nii ba naan man ñoom Alpha Ba laay déglu ak noonu moo leen raw fuuf soo ma xamut man la Ousmane Diaw maa nekkoon ci néegu show ba maa moom ñoo fa nekkoon. beneen sëñ bi waxuma la ñoom laay déglu daa mel ni comprendre mu baax cheikh bi. waa xaaral dégg nga maanaam déglu ma waxuma la ñoom laay déglu de maanaam comprendre fa may waxee daal. ok xam nga la moo tax su yow maanaam soo jàngoon xam-xam ba fa nekk jàggu funoon yi yow xam nga ni Cheikhul Mahdara ba xam nga ni réeru te ko am xam-xam la ñaata téere la bind yuy saxal gàmm bi ngay wax naan doo ko topp ñaata téere la bind di ci leeral bidaa bii nii nga taxaw naan ay bu rafet amut ak ay saxaaba yi dañuy juum bind ba pare dafa tas ji doon si ñoom yow umpule woone sax da daan bañ wahabi di fa ñëw ngir suluk bu bon bu ñu am mais comme que ñoom nga daan fréquenté normal ñu bàyyi ci yow da doon dajji ñoom kii ñoom Alpha Ba ak ñooñu di leen nga liiral sa bopp téere yi xam leen comprendre loolu fu nun yooyu moom jàng ko waaw débat bi rek wane na ko waaw ndax meen Muhaas daa def soo jàngoon waaw boo jàngoon xadis soo jàngoon xadis mustalahul xadis di nga xam xadis yan nga war a jël ak xadis nan lañ koy gëstoo nan lañ koy sharxe nan lañ koy leerare beneen bi soo jàngoon balaaxa waxin bu nekk di nga xam ne di nga xam nuñ koy def ndax bu fekkee da nga ne yonent bi moo ne man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu soo jàngee balaaxa di nga xam ne balaaxa dafa am luñ naan lu ñuy tuddee mafhumul muxaalafa soo duggee si néeg bi dinaa la dóor waaye boo fi dugg duma la dóor soo sosee si mbir mi lu ci bokk dama koy nangu waaye lu si bokkut dañ la koy delloo waaye boo si indee lu ci bokk dañ koy jël lañ si mën a déggee loolu mooy mafhumul muxaalafa yii àjjowul sax gëstu bu rëy pour wane ni bidaa bu rafet am na mais il suffit que yow mi dem ba Mauritanie di jàng di ko xam-xam nga góorgóorlu woon ci téere yu funun yi nit ñi di jàng ndax erreur bu nit ñi di def Mauritanie surtout wahabi yi da ngay gis koo xam ne mokkalagul Alxuraan sax di jéem a tafsir loolu bu ngeen ko xamul maa leen koy wax gis nga wahabi da nga si gis koo xam ne si ijji la toll ak kii nii di jàng Alxuraan mokkalagul wàcceewagut sax naan day tafsir kooku lu mu mën a tafsir sëñ bi li may wax ni xam nga ni dëgg la déet xoolal comme mag yow xamante woon nañ léegi déglu tamit ma wax la waaw bàyyi man li ma la bëgg a dimbalee non gaay yi bàyyi leen ko ñoom ñaar bu leen tëj micro am quoi am na ñu ma capture d'écran ba def ma photo wax la rek gisagoo dara yaa ngi takki fee gisagoo fi dara maa ngi si nabi yow toogal noonu rek sëñ xale am na ñu ma capture d'écran ba def ma profil ma ne yow gisagoo dara yow boo gisee sama ci télé bi sax yow kuulal yow kay gisagoo dara xaaral am na commentaire bu may capturé kii dañ ne wallahi Ibra Faty dañ koy fay xaalis xaar ma capturé lii ay waay ki may fay naqari ma dara borom 30 millions yi gis naa ko il suffit que nga def baxs bu ndaw rek di nga maanaam wàllu bidaa da nga ciy tinkeeku maanaam bidaa waaw xaaral si tafsir bi laay delluwaat si tafsir boobu waa nga jéggal ma loolu rek si tafsir bi laay delluwaat waaw xam nga man ba may nekk cay sir yow moom xam nga sama mbir man dama am jàmm ak ñëpp yow loolu moom xam nga ko yaakaar naa ndax xammeeguma la dëgg-dëgg duggaguma sa compte waaye xam naa ni nga waxee nii tax wax yenn sa loolu si waa ahlu sunna mooy waa ñiy def loolu si waa ahlu sunna mooy waa Guinée yeeg waa ñooñu te li tax li ko waral mën naa la ko ndax man dégg naa seen làkk bu baax yow ñoom nga daan fréquenté di man kay xam naa la yow ñoom nga daan fréquenté ñun sénégalais yi mën nañoo toog ñaari semaine moom réer gis da ñuy romb ñu nuyu la jaajëf waaw yow xam nga ma yow yaa wax dëgg nag man moom dama doon dugg fépp loolu wér na waaw jàmm moom kenn war a dugg waaye dafa am loo xamante ni maanaam man wallahi doonuma sunni ngir saaga kenn si kilifa yu mag yi loolu ñëpp xam nañ ko ndax man si sëñ Tuubaa li mu bind si téere am na lu ma si xam defal nànk Baye Niass li mu bind si téere ba léegi man am na téere yu bari yu ma si mokkal man la ko tere bari na ay téere man naan la laaj ma si nga xool waaw waaye dafa am loo xam nag mbiri yàlla la dañ koy bàyyi ak yàlla mooy man li ma gis ba waaw xama ñëw rek xama ñëw
man li ma gis ba ni lii moo ma dugal si sunna moo ma dugal si sunna balee ma si ma dox rek teewul mag ñëpp dañuy am jàmm billaahi man nga ma saaga ba loolu yow xam déedéet Malick ñun waxuñ la bul dund sunna de ndax sufiyanke yii nii kenn mënu leen génnee ci ëllu sunna xadis bi ngay wax nii bu taxatoon sufiyanke yi day raaf ñu dajale xadis ci àdduna bi ba nit ñi mën kaa jëfandikoo jàngale lan mooy xam-xamu xadis ba nit ñi mën see taxaw mënoo ma cee génnee kenn lu dut ne kooku sufiyanke la man maa la défier boo paree bu la neexee demal nga def taamiqul bu maa ngi ñëw léegi nga naan boo pare ya waaw dama lay expliquer beneen bi mooy li ngay wax naa ay ñun amul téere booy liir ñu ne la sufiyanke bokk ci sunna dañ naan ëhlu sunna yi mooy ëhlu tasawuf sax lañ si gën a ràññee maanaam bu doon kii ñoom ñooy nekk ci kaw tasawuf mooy nekk ci kaw ci biir ëhlu sunna te ñoom kenn mais ëhlu sunna bii nii yéen ngeen jàpp ne mooy sunna bii yàggut bii Muhammad ibn Abdul Wahhab moo ko fi indi yàggut waa yow loo dégg ma wax si tasawuf maanaam yow nii loo dégg ko ma wax si tasawuf déedéet damay expliquer si tasawuf dañ leen di dégager fële loolu laa wax waaye am na si ñoo xamante ne li taxoon ñu andi loolu xaaral ma ñëw da nga ne ay caaxaan la ba paa bi ba suñ bàyyi jee ne la yow xanaa sa nangam laajal ñii nii garaawul moom garaawul wallaahi jégal naa ko kii xam na ma kii si laay bi xam na man loolu am maanaam bul wax di weddi sa bopp laa la wax da nga ne woon ay caaxaan la génn naa ci lan laa di ay caaxaan tasawuf da nga ne woon ay nangam la sax waxoo caaxaan la ay nangam la ay lan la ay lan la gàmm gu mi xalil ay lan la laa wax nii naan ay daf kaa gisu si diine nangam ak nangam dama lay wax rek gis nga imaam Suyuti am na benn téere bu mu tudd bu mu bind tuddee ko Xasaa'isul Kubra dafay nettali pour nga xam ne gàmm ku maanaam nit ku nitee luñ naan ay yow de boo amee ngor war nga di gàmmal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la dafa nettali ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Moussa dafa dem jàng Yonent bi mooy nettali lii di jàng ci alwaax ya yàlla bind naan kay dina am xeet buy ñëw ku ci def nangam ak nangam lii la ku ci def nangam ak nangam nii la Moussa di ñaan yàlla ne ko ñooñu def ko sama xeet ku mu wax rek mu ne innahu ummatu Ahmad innaha ummatu Ahmad génération Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem ba si mujj gi mu ne yaa rabbi ij'alni waahidan min ummati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam def ma may kenn ci Yonent bi yàlla ne ko yaa Moussa inni stafaytuka ala nnaas bi risalaati fa xuz ma ataytuka wa kun min ash-shakirin léegi yow ma laaj la rek. wa bi kalaami inni stafaytuka ala nnaas bi risalaati wa bi kalaami fa xuz ma ataytuka wa kun min ash-shakirin. macha allah wallaahi mokkal nga tafsilan li kulli shay. waxuma la mokkaloo di jub ay waay sama waay nga xataa laa la wax rek. bismillah léegi comme lu muy wax nii naa ay dafa jàngut gàmm Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu waxee loolu noonu da ngay gis yenn saa yi comme fête d'indépendance yi ñuy def xeet boo xam ne nag moo tax yàlla goreel ñëpp est-ce que ñoom seen naissance Yonent bi dèjà ba mu juddoo la xeetu Yonent bi commencé est-ce que naissance boobu noonu jarul ñu koy feete chaque jour bu dellu see ndax jour bii la yërmande yàlla gu mat gi wàcc wa maa arsalnaaka illa rahmatan lil alamin yërmande yàlla bi wàcc bis bu judd Yonent bi juddoo est-ce que jarul ñu koy feete dañ waxante dëgg rek dama ko bëgg a jël débat ci gàmmu sax ba tekki la wala kuñ jéngi ba tekki la boo amee ngor dëgg da nga naan fii dadaa doo nga ma wax bel om fii man dama bëgg daal wax dëgg yàlla nabi dimbali ma nabi soo góorgóorlu waaw nabi léegi rek xoola ban heure jot 10 heures laa war a dugg teewul tamit nañ dem ba 10 heures 10 waaye na gën a gàtt waaw man dama lay expliquer rek man bëgguma sax di yëg si live léegi surtout lu bëri léegi yow bàyyi ma àggaat ak moom comme que dafay toogaat ba kii waaw kay léegi dama koy kii rek dama bëgg moom mu gën a yokk gëstu su ko neexee na abonné si man mën nañ di déggante WhatsApp barki Alxuraan ma tegtal ko ay téere yu leer ci sunna yii mu liir ko dina xam ne ñii ñu muy déglu nekkuñ si dara xol bu bon dong moo tax ñu inaanee ñu fi nekk waaye du xam-xam maa ko wax waaye malheureusement nit du dem ba dëkk bu ñu war a jàng fànn yëpp beru benn côté bi kii ko loolu baaxul. salaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi nuyu ñëpp Nabi maa ngi lay nuyu di la ziar. sama sëriñ maa ngi lay fay. gëj nañ laa gis na mën nañu nuyul ma sëñ Fata sëñ bi nuyul ma sëñ Fata si nuyul ma sëñ Fata bu dee yaa ngi mot. dana ko dégg. incha allah xamaguma la nag faaw naa dégg ma message ndax taarif bi des na daal. dinañ déggante. amaguma taarif bi kaamil. incha allah. waaw ñëw far yow. waaw léegi. salaamaaleykum. buñ delluwaatee ci mbojum kaani mi gars yi.
Basiru may ma tuuti rek léegi Faris dañuy dellu ci mbojj mi wala am na info li ma wax rëy na de info nee na dañ may fay xaalis ay waay ki may fay xaalis ana ngay waay yónnee ma dara bokk dëkk bi métti na de. bul fàtte mu sabab nag waaw bul la fayee bul fàtte mu sabab. ah déedéet maam nee na dañ may fay xaalis da ko waat ci yàlla rek capturé naa ko léegi dama ji est-ce que dama ji def vidéo léegi ñu àggale suñu débat bi ci biddaa dañ maa laaj ndax saxaaba yi defal ma saa ñetti minutes nabi ndax saxaaba bi lim def kon yow déggoo affaire bi ku ne la xëyru haazil ummati ba'da nabi bi nekkatu fi di ku baax ci ginnaaw lañ ko defee dégg loolu Muawiya bi mu nekkee xalifa ci la def loolu awwalu man ahdasal azan xaaral may indi la xadis bi ci saxiixu muslim sax mu gën a yéemeeti xoola saxiixu muslim waaw man sama weer yi tax na kay li may xool liir xoola saxiixu dimbali ma waaye même sama mënoo sérieux gàttal ko dimbali ma rek ngir yàlla gàttal ko maa ngi jàpp si rek waaw dañ maa jox 3 minutes kay mënut a gàtt ba weesu ko 887 xoola saxiixu muslim 887 man dama lay jox ay numéro référence comme que yow li ngay wax da nga naan amoo référence déglul saxiixu muslim ñu jëlee ci jaabir ibnu samurata qaala sallaytu julli naa maha rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ala iidayni julli naa moom tabaskee korite gayra marratin lu dul benn wala marratayni lu dul ñaar bi gayri azanin musta nodd wala iqamatin musta liqaam leer na waa kan mooy njëkk a def loolu aboubacar laam ñeenti xalifa yi ñu ne leen déedéet awalu man ahdasal azana fil iidayni dégg nga Muawiyatu kon boobu leer na yaakaar naa gis nga awwalu man ahdasal azana fil iidayni Muawiyatu yónnente bi wan naa la musu koo def beneen bi dama laa indil Seydina Aliou mu ne ginnaaw yónnente bi nga naan ma yónnente bi nee na ndax nangam del déglu li ñuy wax yónnente bi bu fi nekkul nan la lay waxee ne lii nga def baax na wala déet lii mu def nii ci ginnaaw yónnente bi la ko defee Seydina kii li mu wax ne ñoom def nañ ko Seydina Ali qaama aliin fa qaala xayru haazil ummati ba'da ci ginnaaw nabiha ginnaaw yónnente bi nga naan ma ndax yónnente bi dafay nekk wala yónnente bi yéen da ngeen a gëm ne day ñëwaat ni def biddaa mu naan la lii sunna la am biddaa la ba'da nabiha Abu Bakrin wa Umaru wa inna qad ahdasna ba'dahum seen ginnaaw ñoom sax Omar nekku fi Ababakar nekku fi ñun ahdasna sos nañ ku sos ci ginnaaw yónnente bi nga naan ma yónnente bi ndax nekk na fi ba naan ko lii baax na am déet waxuma la loolu de waxuma la ko def dara ci kanamu yónnente bi mu iqraar ko wala mu jubbanti ko loolu waxuma ko ci ginnaawam ba mu fi jógee ñuy sos ay noddu ci julli tabaski wala julli korité wala ñoom ñu naan sos nañ te lii mën naa la ci indi lu ëpp ñaar fukk damaa bëgg nga tontu ma ci lii ñaar yi sos gii Muawiya sos ci ginnaaw yónnente bi ginnaaw Ababakar ginnaaw Omar Ousmane Ali ak lii ñoom Seydina Ali wax ne sos nañ wa inna qad ahdasna ba'dahum ahdasan ay sos te yónnente bi ne man ahdasa fi amrina hadha wala iyyakum wa muhdasatil umuri maa ngi leen di tere luñ sos fa inna kulla muhdasatin lépp luñ sos bi daala ñoom ñu ne ahdasna sos nañ kon kay ñoom dégg-dégg bi ñu am mooy am nañ lu ñuy sos lu rafet bismillah ñëwal mu leer. waxoon naa li ngay wax nii waxoon naa la ko tontu woon naa la si lii waa ba waaw li ngay wax nii tontu woon naa la si nee naa la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nit si kenn si saxaaba yi dina ñëw def dara mu téye si loxoom ni ko bul def nangam ndax nangam lii mooy fayam kon ma wax la lenn tamit nii la ma tegal la si boog leneen tegal na leen ne la yonent bi sallallahu alayhi wasallam saxaaba yi si ginnaaw saxaaba yi si jamonoom am na ñu doon def mu tere leen ko waaye na la leen ne saxaaba yi bu ñu defee dara rek jéem a pousse diine si kanam wala jéem a kawel diine dégg nga seen ittihaad saa moo leen andi comme Muaaz xadiitu Muaaz sax may waaw nabi maa ngi jégalu. waaw amul muskila. waaw gone yeeg yooyu dañu war a jàng yu mel noonu dégg nga ko maanaam saxaaba yi dinañ def dara waaye saxaaba jëfam moom bokkul ak jëfu keneen ku dul saxaaba Xalil loolu laa la wax de li ma la wax dégg nga ko baax a baax. maanaam
mais du tee sax même bu juumee tamit danaa ko juum nga da koy bàyyi ndax Ali radiyallahu anhu si jamono wala Omar ibn al-Khattab saxaaba daan def dara mu ni ko nangam lu tax nga def ko daan def dara mu ni ko lu waral nangam waaw dégg nga ko maanaam si jamono yi saxaaba yi bi fi yonent bi jógee laay wax nag dañ doon def yenn mbir kenn si ñoom ni nangam duñ ko def ndax nangam la si yonent bi wax dañ koy bàyyi si saa si maanaam sos bi daa comme bi yonent bi faatoo xoolal saxaaba yi niñ meloon xam nga yonent bi faatu na saxaaba yi niñ meloon xoolal Omar xoolal Ali xoolal kee Ousmane waaye Abubakar ba mu ñëwee xoolal fa mu leen jëlee neen leen bu leen def nii waaye def leen ne wama Muhammadun illa net fàttali leen ñu xam faaw dina am ku juum si mbir faaw waaye buñ juumee tamit dafa am keneen kuy toog seen wet di leen bu leen def nii def leen na le loolu si jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam amoon na ba mu fi jógee sax am na mais bidaa boobu yow bu ko jàppee bidaa bi ngay wax nii mooy bidaa maanaam bidaa gàmmu yow nga bëgg jël yow bidaa gàmmu nga bëgg jël def comme li Omar naan bi neamatul bidaa haasi sëñ bi bul def loolu dafa am ay bidaat yoo xamante ni wala dafa am ay mbir sos yoo xamante ni rëy na rëy goo xamante ni si jamono yonent bi bu fekkoon lu ñu war a def la ahaqu min dalik si jamono yonent bi la gën a wér la gën a wóor ñu def bu leen ñëw toog leen fenn na bàll ke bi toog foofu mu dégg nga si jamono yonent bi jéggaloo si jamono yonent bi am na yuñ daan def bu ko yonent bi fekkoon da leen koy tere waaye yonent bi am na koo ko fi toogal kuñ naan xalifa moom it xalifa rasul sallallahu alayhi wasallam moom ku def loolu dala koy tere niki noonu lay continuer waaye gàmm lu mel ni gàmm exemple lu mel ni gàmm loolu xam nga ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag bu fekkoon gàmm du maanaam gàmm du bidaa boobu yonent bi da koy def nag nañu waxante dëgg ndax lu rëy la loo xam ñëpp koy fekk lu rëy la du lu ndaw maanaam gàmm dafa ndawul ci boppam foofu laay wax ak yow nag bu dee déggoo ma ta nga gàttal wax ndax dama war a jàngale nga gàttal wax ci dimbali ma rek bu ngeen xoolee kon li ma ko laaj mooy ndax Muawiya lii mu def kullu bid'atin dalaalatin lay tudd wa kullu dalaalatin fi naar Muawiya lii mu def day yóbbuwaate safara wala déet tontu wu ci naan saxaaba yi dañ doon juum ak ko juum dañ lay topp ak duñ la topp waxuma loolu fa inna kulla muhdasatin bid'atin yónneenti bee wax bu xasee ba wax kenn dootu waxaat am ñu ne sos nañ nga ñëw ñaari minute nga ma defal de dégg nga doo wax ne lii mu def te man dama laa bëgg a indil yeneen ñaar fukk dolli ko ci yii damaa bañ taa bi jeex rek mais lijjanteegoo yii dégg nga lii laa bëggoon nga lijjanti ko lijjanti woo ko man boobu ba léegi yónnent bi laay wax waaye ba nga ne Omar Sall ngay daliloo laa xam ne doo fi indi ay dalil léegi dama laa bëgg a indilaat yeneen li ma lay wax mooy ginnaaw yónnent bi saxaaba yi dañ doon fent ay jaamu yàlla yoo xam ne yónnent bi jàngalewu ko bàyyiwu ko fi comme ni nga waxee léegi ne gàmmu bàyyiwu ko fi par exemple ak duwaawu xatmal Qur'an bi ñuy def ca Makka su dee si di ko jiite yónnent bi musu koo def saxaaba yi sax musuñ koo def xam nga bii sax bu noonu saxaaba yi def nañ ko ñu ne bidaa bu rafet la mais su dee si moo koy def laaj nañ ko conseil min mu ne amul dalil ci alxuraan ak sunna soo bëggee ma indil lu ko maanaam bu ñuy julli weeru koor te loolu yéen a koy def yéen waa ahlu loolu noonu di ñaan 30 minutes avant ngay rukkoo avant ngay sëlmal ci biiru julli yónnent musu koo def ci weeru koor saxaaba musu koo def ci weeru koor dama laa défier kenn musu koo def ci weeru koor loolu laa lay laaj lan la te bu dee bidaa la ndax bida kullu bid'atin dalaalatin la wa kullu dalaalatin fi naar ndax day yóbbuwaate safara loolu doxaa xatmal Qur'an lañ koy wax ñu koy defee ca Kaaba ga weeru koor buñ jàngee kaamil ba kaamil bi jeex minal jinnati wan naasi avant ñuy rukkoo loolu la ñuy def kon noonu ñu defee loolu amut gis ne lii kat lu baax la noonu la biddaa bu rafet amee léegi saxaaba yi loolu ñu def ñaara mën a am nga ne yónnent bi xam nga yow léegi yaa ngi layal biddaa kon nga ne biddaa yooyu ñu def kenn du ko dugal comme biddaa gàmm kon am na biddaa yu ñuy def daal baax na waaye am na biddaa man loolu laa doon wax di am na biddaa yu baax am yu baaxu yi nga jàppee yu baax nag yow mën naa bañ a baax ci man yi ma jàppee yu baax mën naa bañ a baax ci yow kon dañuy bàyyi sama jàpp-jàpp bàyyi sa jàpp-jàpp dem ci borom xam-xam yi nan la ñuy peesee biddaa ba xam ne baax na wala baaxut imam Shaafi'i nee na al bid'atu bid'ataani fa maa waafaqa sunnata fa huwa mahmudun wa maa xaalafa sunnata fa huwa mazmumun imam Shaafi'i borom ñeenti ngir nee na ñaari biddaa moo am lu dëppook sunna kon dañ koy natt ci critères yi sunna ndax lii lan moo ci nekk comme gàmmu ñu ne dañuy dajaloo di tudd yàlla saxaaba yi dajaloo nañ di tudd yàlla soo bëggee ma indil la xadis bi yonent bi fekk leen fi ne leen yàlla kontaan na kon dajaloo di tudd yàlla sunna la dañuy def ay bernde di joxe yonent bi saxal na bernde jullit nga jox ko mu lekk dañuy jàng alxuraan saxal na ko dañ fay def lu baax bu amee keneen kuy def lu bon nag kooka la muy def moo wutee gàmm moo tax nga dégg ala azimu laylal wiladati xisbatan isa lam yakun naxwal xaraami xudoolu maam alaaji Maalik sëñ Tuubaa ne tanzimuhu bi sunnati fa maa waafaqa sunnata ga imam Shaafi waxoon na tax
yaquduna lil jannati gàmmu du débat bi tey boo bëggee ma invité la débat gàmmu di saxal gàmmu man te ci alxuraan ak sunna laa koy saxalee alxuraan laa la wax de dama naan aaya bii yàlla nee na nañ màggal yónnent bi hadis bii saxaaba yi toog nañ di sant yàlla ngir yónnent bi te ñun loolu la ñuy def indil la koy ay dalil borom xam-xam moom bu ma ci duggee mosi léegi dama ne la li saxaaba yi def bidaa boobu ndax kullu bidaatin dalaalatin dafa amatut bu dee am na kon bidaa yooyu ñu def da leen yóbbu safara wala dee tontul ci loolu. waa koy nabi sëñ nabi waaw bii minute waxoon naa ne te maa ngi jàngale mais du tee naa si sànni ay kàddu yu ndaw mooy si wàllu bidaa ba mox noonu xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na màggal leen maanaam yàlla subhanahu wa taala wana sel quran kiwul ni gàmb leen ndax na nga ko waxee saxaaba yi ñooñu gën a dégg ñooñu gën a déggal quran mais màggal ko niñ koy màggal ñun waaw nabi waaw non demal damaa jóg ma tëj sa micro baal ma de demal bismillah tent bi saxaaba yi waxuñu màggal leen ma nii ndax xam nañ ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën si lu yàlla bind ginnaawam Abubakar moo gën si lu yàlla bind xam nga loolu xam nañ ko waaye est-ce que Aboubacar daa def li ñu def ñun est-ce que Ali daa def mag gàmmu gi nga xam ni est-ce que Aboubacar da ko def est-ce que Ousmane da ko def est-ce que Ali te ñoom ñoo ñu gën a dégg alxuraan kon Xalil bul dugg foofu waaw maanaam na wàcc gàtt ndax dama war a jàngal ñaanoon naa la ko bu yàgg. ayca Xalil mun nga ñëw jarul temps mun nga ñëw. dama ne waaw biddaa yi léegi dañ koy def question rek boo amee question tamit nga laaj ma. biddaa bii nga xam ne ñu ne awwalu man ahdasal azana ki njëkk a sos tey yónnent bi moo tere iyyakum wa muhdasatil umur te fa inna kulla muhdasatin biddaa bépp sos biddaa la Muawiya loolu mu sos kon biddaa lay dugg wala du dugg ci biddaa bu dee du dugg ci biddaa ci ban sunna lay dugg parce que yónnent bi fekkewu ko digliwu ko defuñ ko ci kanamam mu saxal ko ci ginnaawam la te ñett yooyu lañ xamee ci sunna bu dee du sunna biddaa ban biddaa lay doon biddaa kullu bid'atin dalaalatin te kullu dalaalatin fi naar wala da nga koy def biddaa bu rafet ñu juboo tax man loolu laa doon saxal tontul ci loolu ci li Muawiya def. xam nga nii ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam man jànguma fen man nag nee naa la du ma aalim si tàmbalima bi wax naa la tàmbalima bi nee naa la du ma aalim jànguma fen fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam fu nit fu sahaaba defee loo xamante ni biddaa la te neew ñu ko nangam biddaa la ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ne kullu bid'atin dalaala yow mënoo fee ñëw ndax ma sahaaba bi nee na nangam kon sahaaba bi si biddaa bi la bokk wala bokkul sahaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne kullu bid'atin dalaala kullu yow léegi loo bëgg wax yow ma ne li saxaaba bi def lan la dégguma la Muawiya lii mu def lan la saxaaba bi fu mu defee loolu jànguma ko man jànguma fu saxaaba bi defee bi daal man jànguma ab saxaaba bu def bi daal leer na xanaa leerul dama ne li Muawiya def xam nga leer mu leer li Muawiya def di noonu li ma la wax kay dégg nga ko jànguma fu Muawiya defee loolu loolu kay leer na jox naa la xadis bi léegi di liir naa ko li ma la toon de leer na jànguma fu Muawiya waxee xadis seen téléphone nag déedéet jox naa la référence bi de Musannaf Ibn Abi Sayba 5665 xoolal seen connexion bi buñ demee ba ndigg li moo tax man la duma si demee ko Xalil yow kii bi duggal kooku di fëgg nabi sëñ nabi waaw kilifa waaw man dama war a yiwee ko léegi de léegi bala ngaa yéegoo ko may ma joomul yokkat naa si yeneen 4 minutes gannaaw bañ la jaay yow danañ daje yow Xalil live votal bu ma amee jot naa fa dugg live votal yow wala bu nabil time ma amee jot naa fa dugg ndànk yow booy wax loolu booy wax sa wax tëjal gone yi nga jàng rek laa yërëm man waxuma loolu de dama ne yow booy waree wax lu leer booy sa waxi bopp connexion bi day leer waaye boo naree tontu ci li may laaj connexion bi day dagg loolu jaaxal na ma lool beneen bi ginnaaw da ngay dem ña ngi lay xaaraat waa xaaraat loolu moom yaa ngi koy doog a wax ndax boobu ba léegi ñu ngi munaadara loolu yaa ngi koy doog a wax boobu ba léegi ñu ngi munaadara te li may wax mu ngi leer
waxoon sama téléphone daa vide bu ma neexoon fay téléphone di la téléphone. non garaaw Ibrahima da ngay yëngal rek da ngay yëngal wuy ma da bëgg a yëngal bu ko faale bu ko faale yow lay tooñ bu ko faale waaw weer yi sax bu ko faale yow lay tooñ rek. léegi Allah defe naa daara man ba may jàng daara daawuñ jàng alxames waaye tëjal micro bi nag Faris jéggal ma rek bu ma yow moom xam naa ne doo Faris moom yow moom ñu daan dar Faris yi di la tar tëjal micro bi dama ne dañoo bëgg comme que alxames ak àjjuma daara daawuñ jàng ba may ne daara Mamour Diop de alxames ak àjjuma daawuñ ko jàng déglu dañ daan joxe àllarba juróom ndax àllarba mooy ay waay waaw dinaa ñëw defal nànk de man du ma daw débat sa kaw nga ma fekk ni ma débat rek ma ñëw kon xam nga man du ma daw débat ndax lu tax du ma daw débat xam nga lan man kay damaa bëgg nga déglu ba ma pare nga jël kàddu gi li tax du ma daw débat mooy lu ma xam waaw ma daw débat li tax du ma daw débat mooy lu ma xamul dama naan la waaw loolu yëpp da nga koy dajale def ko ab tontu après mënoo su ma waxee rek nga dagg ma tontu damay résumé nii su ma paree li ma wax lépp nga noté ko ne ma kii après nga tëj ku nekk fi mu ne nii dañoo nekk ci conclure léegi débat bi moom yaakaar naa nit ñi gis nañ yow comme que ay say dalil mooy ñoom Adama Seen ak ñoom Alpha Ba man moom hadis laa doon indi yom musnad imam Ahmad ay yooyu noonu léegi nañuy xool kan mooy topp salafu saalih ak kan mooy topp kàddu gi saalih mooy Alpha Ba kon loolu benn la ñaareel bi dama laa bëgg a ñoddiwaat fii mbirum gàmm mi ngay wax dama bëgg ngay noté say wuute yi nga wuuteeg ñun comme que yaay ahlu sunna lépp loo wuuteeg ñun ñëwal jox ko nabi ne bëgg naa cee débat cuuj bii di Ibra Faty bu ko defee ñu xool nan lañ koy bojjee bojjum kaani ginnaaw bi alxames ak ajjuma man heure yi moom bu dee jour ouvrable heure yi baax na ci man ndax maa ngi nii ci 6 heures du matin damaa julli fajar rek dugg ci kii bi doon wut lu ma ndékkee far dajeeg yow dégg nga kon débat bi bu dee tënkal rek ngir yàlla waaw débat bi bu la neexee ñu kondiraat ko ba nga xam lan la borom xam-xam yi wax ci bidaa nan lañ ko taqsimee ak ñan borom xam-xam ñoo ko wax ba ci seeni borom xam-xam yéen Muhammad ibn Abdul Wahhab nee na bidaa bu am cosaan ci diine am na Ibnu Taymiya nee na am na yéen da ngeen di def bidaa wax naa ko léegi muy julli gi ngeen di def ca Kaaba ga billaahi kenn mënu maa indil dalil ci julli googu muy doon xatmal Qur'an googu beneen bi kon maa ngi tënk foofu waaye nag da ngaa yéegoon fii tàmbali di coow rek sama ñoom bàyyi ñii laaj la ñetti tawhid foofu la affaire yi tàmbaloon kenn waaju fi dara bu ëllëgee ginnaaw mujjantal gi nee nga yow doo borom xam-xam. da ngay xam tënkal yow sama waay nga tënkal wax ji tënkal. bala nga fay ñëw di attaqué ay sufiyanke yoo xam ne nii waxuma sëriñ sa wala borom téere ya waaye cuuj yi fi nekk comme man mii mën nañ laa jàngal kon ña ngi santaat yàlla bu baax di jégalu lépp lu fi dëgg asalaamaaleykum.